صمد قد أوصلت لي في رمضان ما رمت منك قبله بفيضان صمد قد أوصلت لي من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ومولانا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه وخير خديمه رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي واجعل كلامي راشدا ومرشدا وفكرتي نوّر وقلبي أرشدا mbokki taalibe yi maa ngi leen di nuyu bu baax di leen siyaara di sant yàlla bu baax bi nu mayee nu fekk waat jotaay bi di ko ñaan mu nangul na ko te defal nu ci ngën ji tawfeexam daraje sëriñ bi ginnaaw loolu noo ngi doon waxtaan ba agsi ci buntu al wird ci yoon wi buntu boobu nag tàmbaleegun ko mën naa ne ba léegi ndax njëkk wird dafa am mbir yoo xam ni faw mu leer ñu doo ko mën a dugg nag ci wird loolee am na yu bari yuñ ci jot a wax yoo xam ni leen li laal na ci zikr leen li nag laal ci mbir mu am solo mooy wird yi bu ngeen seetloo ñi ko jële ko ci yonente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallama dañ koo jële ci ñaari yoon benn bi mooy gis goo xam ne dañ koo gis yonente bi sallallahu alayhi wa sallama ci lut ay nelaw yonente bi jox leen ko am ci nag yoon woo xam ne dañ koo jël ci calala ba mu àgg ci yonente bi nga xam ne tey calala yi dañ ko lim ni ñuy limee rek ci xadis ak fiq ak yeneen nga xam ne lu ci ne am ijaasa ci jële ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam loolu nag li ma ci seetlu mooy yonente bi sallallahu alayhi wa sallam daa gis ne calala gi bu guddee loolu sama seetlu bopp la calala gi bu guddee mën naa am fu mu néewee doole mooy tax bu demee ba mu yàgg moo gisee ñi mujj sax la ko gën a defal ci gaa yu baax yi yeesal diine ji Cheikh Ahmad Tidiane ak sëriñ bu mag bi Cheikh Ahmadou Bamba radiyallahu anhu ñoom la ñëwaatal boppam moom yonente bi joxaat leen dégg nga awraad yi nga xam ne mooy awraad turuq yi gis giñ ko gis nag ci lut ay nelaw nag ñu jël ci moom sallallahu alayhi wa sallam loolu daa mat gis naa ne mat naa taxaw ndax ñu bari ñi am jafe-jafe lu foofu la ñu amee jafe-jafe mooy ndax nit mën naa gis yonente bi jël ay nelaw ñoom sax dañoo bari ay lëntal yoo xam ni dañ koy lëntal ay laaj yoo xam ne dañ koy laaj yoo xam ni mën naa jaxase sa xel yooyu nag dañ ci jéem a taxaw suñ kem kattan xam naa jàpp naa loolu sax lépp du mën a xaj ci benn jotaay waaye dañ jéem a xajal lépp insha allahu taala bu kii it bu ñëwaatee rek motali foofu nag lenn ci mat xam mooy ñi koy weddi ñëpp mooy ñi nga xam ne amuñu tarixa maanaam gaa yi nga xam ne amuñu tarixa yi nga xam ne ñoom mbirum tarixa ak mbooleem yi ñuy dund ci mbirum tarixa yooyu xamuñu ko ndax seen diine ju matériel la xam nga ñoom li ñu xam mooy luñ gis ak seen bët nga xam ne yonente bi sax sallallahu alayhi wa sallam daanaka yu bari ci mbiram dañ koy weddi ñooñu nag maanaam yonente bi junjoon na leen xam nga sallallahu alayhi wa sallam xadis boo xam ni muslim ak buxaari yi ñëpp daje nañ ci ak ñu bari ci kutub xadis yi mooy xadisu xarquus dégg nga ibnu zuhayr taymi xarquus mooy waaju doy waar jooju nga xam ne ku ñàkk teggin la ndax yonente bi daa séddale li muy séddale ba noppi mu ne ko yaa muhammad ittaqillah xam nga loolu ab tari bi du ko xam nga ragalal yàlla lii nga def maandu xam nga loolu saxaaba yi xam nga mënuwuñ noonu xam nga loolu buxaari moo nettali xadis bi muslim yëpp mu ne ko yaa muhammad ittaqillah loolu mooy riwaayu buxaari muslim moom na mu ko nettalee mooy dana ko yaa muhammad i'dil maanaam maandul li nga yonente bi ne ko waylak wa man ya'dilu ida lam akun a'dil maanaam bu ma maanul man mi yàlla yebal yónni ma kan mooy war a maanu ci kaw suuf am ci saaba yi koo xam ni ay riwaaya am na riwaaya boo xam ne Xaalid ibn Walid am riwaaya boo xam ne dégg nga Seydina Omar moo ne yonente bi naafiq bii daal xaaral ma dog ba ma rey ko yonente bi ne ko boo ko defee dañuy wax ne yonente bi daa rey ay saxaabaam moo tax bul ko rey waaye li ci am solo mooy lam ca teg mooy dafa wax ne ci riwaaya Buxaari dafa wax ne inna min di hada
inna min di'di hada qawman yaqra'uuna alqur'ana laa yujaawizu xanaajirahum mooy sëti waa ji de am na sët yuy waaj a ñëw ci lislaam ji yoo xam ne ñoom ñu mën a jàng alxuraan la ñu doon waaye nag du weesu seen put gi laa yujaawizu xanaajirahum dégg nga teg ci ne yaqtuluuna ahlal islam ñoom dañuy rey jullit yi la ñuy rey ñoom la ñuy xeexal di leen faat dégg nga wa yadaauuna ahlal awsaan waaye yéefari ñoom duñ leen faat teg ci ne yamruquuna min al islam min al islaami am benn riwaay wax min ad diini kama yamruqu sahmu min ar ramiya maanaam ñoom génn nañ ci diine bu yàgg nit nga xam ne balu fett boo ko xasee tiré ba bal bi génn ba noppi maanaam nga xam ne dootu mën a tee dugg si waat noonu lañ mel la in adraktuhum la aqtulannahum qatla aadin kon benn riwaaya ci Buxaari boo xam ne wax ne innahu sa yaxruju min di'di hada qawmun yaxqiru ahadukum salaatahu maa salaatihim maanaam waa jii de ci sëtam dana am ci sëtam ñoo xam ni tey bu ngeen dendee di julli da ngay xeeb sa julli ñoom ndax seenu julli nu rafet wa siyaamahu maa siyaamihim maanaam boo dee woor ci seen wet da ngay xeeb sa koor yow ndax seen koor yi nu rafet yamruquuna min addiini muruqa sahmi min ramiya fa aynama raaytumuhum faqtuluhum innahum charru qatla dégg nga taxta adimi sama sëñ mën ngeen a ñëwee nii sëñ mën ngeen ñëwee nii du leen yàqal dara ñëw nañ ci kaw gi kon ñooñu ñu mat a bàyyi xel la ndax yonent bi sallallahu alayhi wasallam dana mel ni daa leer lii moom jërul commentaire xam nga mel ni daa leer nañ ñooñu nag ay maanaam jafe-jafe yu bare bari ci diina ji ñoo na koy indil dina maanaam ndax masalan xam nga loolu sax dinañ ci ñëw ci biir waxtaan yi insha allahu taala maanaam nit koo xam ni lépp maanaam mësta wax lu amut nit koo xam ne mësta wax lu amut kooku xujja la man nit koo xam ne mësoo ko xam ci wax lu amut nga xam ne lu mu la mas wax rek dëgg la ba nga juddoo ba léegi léegi ñun ñi nga xam ne ñu bari ñu nekk ak Cheikh Abdourahmane daa koy misaal lu bari nga xam ne ñu bari xam nañ ko xam ko ba mu ganee ba ni nga ko mujjee gis nga xam ne ku ni ragale yàlla ku ni sàmmo ku ni maanaam jeexe ci bëgg maanaam wér ak wér nga xam ne li ñuy wax siqa da koy doon moom nga xam lu mu la wax lu wér la lu muy nattable sax du ko wax lu muy sikk sàkkee du ko wax fi ne lu mu lay nettaliwaat sax ba am ci benn sikk sàkk da koy bàyyi boo ko laajoon ab laaj sax bu ci xawee am benn kii rek day taxaw ne la mu xoolaat ko nga xam ne lu wérut moom mësta toq ci xelam maa xalaatu ko wax ragal yàlla boole ci sàmm bàyyi xel yàlla ci lépp ku mel noonu tey bu la waxee ne gis naa nangam xam nga loolu li ngay mën mooy gëm ko rek rawatina muy loo xam ne tey xel nanguwut ne waxut ne lii mënta ne loolu nag dama ko misaal ci ngir ñu mu gën a jege waaye Cheikh Abdourahmane masalan am na ñoo xam ne moom jëpput ne jege na leen ci mbaax ak ci sàmm ak ci ragal yàlla muy ko mel ne Cheikh Ahmadou Bamba radiyallahu anhu nga xam ne moom moo wax ne daama rasulullahi nusba ayni nga xam ne ci mujj gi ca dag sa sin loo xam ne waxtu ne maa ngi janloog rasulullah sallallahu alayhi wasallam xam nga jëmm jooju nga xam ñu xam histoire am mu taxaw ne gis naa ko maanaam boo mu doon benn tegtal rek loolu dalil la laa bëgg a wax daal loolu dalil la fi ne nun ñi buñ bokkoon nekk ci digg àll ba ñu jege dégg nga sëñ Chouaïb bu wala kenn ci gaañi rek génn ñëw nen waa séen naa gaynde de maanaam ponkalam gaynde ma ngay daw di ñëw est-ce que dama fi nekk naa ko ginnaaw gisuñu ko maanaam wérut xam nga loolu boo ko dee gaynde gi fi la lay fekk xam nga baat ñëpp donc koy bu wóor ne sëñ Chouaïb bu ñëw ne gis naa ko li ngay njëkk a def mooy noo mucc noo génne ak noo dawee kon loolu dama ko doon tàmbali rek ngir bu ko defee nag kon gis yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ci dul ay nelaw loolu lu sax la lu wér la itam lu ami tegtal la itam li ëpp ci borom xam-xam yi itam dañ ko saxal tegtal yi lay jëkke doo ko indi nag liñ ci mën a déggee ak borom xam-xam yenn yi liñ ci wax insha allahu taala ak itam ñi nga xam ne ñoo ko saxal ci borom xam-xam bi ci ngir yëpp bu fi xaje doog a indi nag ay seetlu yoo xam ni ak ay laaj yoo xam ne ñoom dañ koy laaj ci masala mi laaj yoo xam ne dañ koy wax nga xam ne mën a lëntal ci ki nga xam ne yërut wet gi xam
xam nga doy na rek ku mel ne Suyuti Jalaaluddin Suyuti nga xam ne moom muhaddis bu mag la jëlal su xaafis la bu mag bind na ci téere ci alxaawilil fatawi boo demee da gis mu bind ci dégg nga tanwirul xalak waaw tanwirul xalak ak ñeneen ñu ci bari ñu ci bind am na ku ñu wax al alusi koo xam ne xëy na yàggul lool bind na al muqida fi ru'yati nabi sallallahu alayhi wa sallam yaqada muqida téere bu am solo bu gàtt boobu daa tënk lépp am na ñeneen ñu ci bind itam ku mel ne oustaz Cheikh Tidiane Gaye mi def na gëstu bu am solo ci laa yafqahuna boo xam tënk na mboolem liñ ci bindoon daanaka oustaz Cheikh Tidiane Gaye nga xam ne yàggul sunu oustaz bu baax rahimahullahu taala tënk bi nag kon ci tegtal yi mooy yonente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam moo wax ci xadis bi Buxaari nettali imam Muslim it nettali ko Abu Daawud itam nettali ko Ahmad ibnu Hanbal it nettali ko dégg nga ñu jële ci Sayyidina Abu Hurayra radiyallahu anhu Tabaraani itam nettali ko jële ci Malik ibnu Abdullahi al-Xathami nga xam ne moom maanaam bu ñu wax ci nattukaayu xadis tey bu Buxaari ak Muslim dajee dañoo xam ne xadis boobu moom maanaam mooy bi gën a wér ci xeet xadis yi moom waaw fekkee ne maanaam dajewuñ ci nag te Buxaari nettali ko boobu mooy bi gën a wér ndax nattukaayu Buxaari yi da gën a tar ginnaaw Buxaari Muslim ginnaaw Muslim Abu Daawud dégg nga yaakaar naa Tirmisi Muhammad ibnu Ismail mooy Buxaari waaye ke Muhammad ibnu Isa ak Tirmisi ginnaaw Tirmisi dégg nga an-Nasaa'i wala Ibnu Maaja mi ngoog donte tartib boobu am na borom xam yoo xam ne léeg-léeg ñu tartibe ko neneen maanaam ñu wute ci liñ koy ki ñuy jiital ka ñuy bañ a jiital ku mel Nasaa'i xam nga Nasaa'i sëñ bi ko jàmbar la waaye nag xam nga njëlbeenu lislaam fi ne boo ko maanaam dafa am lu mat a bàyyi xel loolu sax bu ñu ci duggee day gën a gudd waaye dafa am lu ñu tuddee nasbu muy nawasi bi mooy ñoo xam dañoo bañ njabootu yonte bi sallallahu alayhi wasallam nekk nga xam dañoo am ay science yoo xam dañoo ànd ak njabootu yonte bi ba ëppal ci ñoom ci pàllu pas-pas waaye am ñoo xam ne dañoo bañ moom waa kër yonte bi loolu ñu tuddee ay nawasib dégg nga léegi nag ci borom xam xadis yi maanaam dañ laa gaaw a tuumaal ne la yow kat dégg nga maanaam ab siix yi nga ndax li ngay wax ci Seydina Aliyu ak li ngay wax ci waa kër yonte bi daa bari xam nga gis nañ imaamu Shaafi'i wax ne in kaana rafdan u xubbu ali muhammadin fal yashhadi thaqalaani anni rafidi maanaam fekkee day bëgg waa kër yonte bi mooy rafd moo lay dugal ci rafida kon man ab rafidi la ndax yonte bi moom waa këram dañ leen war a bëgg xam nga njabootu yonte bi sallallahu alayhi wa sallam loolu jullit ñëpp leen bëgg xam nga sallallahu alayhi wa alihi wa sallam moo tax Nasaa'i ku jàmbaar la am na ñoo xam ne sax dañ koy jiital fi ne ci Buxaari tartib boobu xëy na loolu amul solo loolu waaye li ma bëgg a xam ne xadis bi moom amul ko xawma ko sikk bopp waaw dégg nga yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ne man raani fil manaami dégg nga fasa yaraani fil yaqadati wala yatamathalu sheytaanu bi mooy képp koo xam ni gis na ma ci nelaw dana ma gisi ci lutul ay nelaw loolu la xadis bi wax man raani fil manaami fa sa yaraani fil yaqada ku ma gis ci ay nelaw dana ma gisi ci lutul ay nelaw wala yatamathalu sheytaanu bi teg ca nag ne seytaane mënta jëmmal sama jëmm mënta jël sama jëmm am na beneen bu wax ne beneen xadis beneen riwaaya bu wax ne wala yatashabbahu fa innahu la yambagi li sheytaani an yatashabbaha bii maanaam seytaane mënuma nuru ba bañ dina jaawale mënuma nuru si bi man ñëwal leen nii Mbakke ñëw leen nii du ngeen yàq nii dara ñëw leen nii ci kaw bismillah mi ngoog léegi ba tey ci Buxaari ak Muslim yi dañ ci fekk beneen riwaaya mooy bi sëñ bi wax ne bi yonente bi sallallahu alayhi wa sallam wax ne man raani faqad raa al xaq man raani faqad raa al xaq maanaam ku ma gis lu dëgg nga gis lu wér nga gis loolu mi ngi ci Buxaari ak Muslim ba tey dañ fekk itam ci Buxaari yi mu net li man raani faqad raa al xaq fa inna sheytaana laa yatakawwanu nii maanaam seytaane mënta formé wu ba jël sama forme mënumaa nuru ba nuru ma maanaam ku ko gis rek moom nga gis faqad raa al xaq ku ma gis nga lu wér gis nga dëgg gis nga ma ci dëgg-dëgg donte xadis bi niñ ko firee am nay maanaa yu bari ci borom xam yu wax
am na beneen riwaaya boo xam ne imam muslim moo ko nat li man raani fi nawmi faqad raani maanaam gis na ma dëgg-dëgg faqad raani xam nga loolu waxu ci xam nga am na riwaaya bu wax fakka annama raani loolu muslim indi na ko am bu wax ne faqad raani mooy gis na ma am bu ne faqad ra al xaq am bu ne nag fa sa yaraani fil yaqada riwaayaat yooyu yëpp am dégg nga waaw imam muslim am na ziyaada bu mu indi ci riwaaya bu wax ne ka annama raani fil yaqada wax ne boobu day mel lu sikk sàkk maanaam dafa indi riwaaya ba noppi mel lu sikk sàkk ci nee la ko waxe wala nii la ko waxe kon bu ñu seetloo ñett moo am mooy ku ma gis da nga ma gisi ci lu nelaw fa sa yaraani fil yaqada ku ma gis ci nelaw fa ka annama raani fil yaqada mel na ne gis na ma ci lu ay nelaw am na riwaaya bu wax loolu am bu wax ne faqad ra al xaqa maanaam faqad raani fil yaqada maanaam gis na ma ci dëgg-dëgg ci lu ay nelaw léegi loolu nag bi mu amee nag ñetti mbir ci am mooy daa am ñoo xam ne dañoo wax ne maanaam dana ma gisi googi ëllëg yowmal xiyaam la ci yonent bi jublu am na borom xam yi wax loolu ne ëllëg yowmal xiyaam la ci jublu waaye loolu dañ leen tontu ne yowmal xiyaam moom ñëpp koy gis kii ko géntoon ak kii ko géntul moom moo tax ñëpp koy gis foofu moom kon taxul muy wax dégg nga am ñu ne dégg nga tey masalan tey ñooñu sax li ñu leen tontoo bokk na ci mooy yow wax gi nga wax ne yowmal xiyaam la jublu loolu fi ne sa waxi bopp la xam nga loolu yow da ngaa yokk xadis bi te indiwoo ko maanaam loolu yonent bi waxu ko ci xadis bi loolu dikkul ci xadis bi xam nga maanaam tënk gi nga ko bëgg tënk ci yowmal xiyaam la jublu loolu sa tawil la yow sa bopp waaye nekkul ci xadis bi léegi nag xadis moom wala waxa yonent bi sallallahu alayhi wasallam saa yu ko tënkul rek dañ koy bàyyi ci maanaam boyal gi mu ko boyal taamim gi mu ko taamim dégg nga maanaam ngir nga tënk ab ay waxe yonent bi daa war a am lu ko tënk jeneen waxe yonent bi wala alxuraan wala leneen waaye ginnaaw loolu lépp amul da nga koy bàyyi ci boy gi mu boy la mu wax rek ca nga yem doo ci jéem a kii ñetteel ba mooy yonent bi lu mu wax dañ koy jàppee nam ko waxee xam nga daa am ñoo xam ne zahiru wax ji xadis bi dañ ku mel ne yaakaar naa ibnu xajar ak ku mel ne imaamu nawawi yaakaar naa daa indi nusuus yi bu soobee yàlla ñoom dañoo wax ne zahir bi lañ koy jàppe ak ibnu abi jamrata masalan ibnu abi jamrata mu xaddis bi mag wax xaafis nga xam ne moom ci ñi sara Buxaari yi la bokk ñoom dañoo wax ne maanaam zahiru xaddis bi li mu wax rek loolu lañu jàpp ndax ngir nga bañ a jàpp zahir bi di ko taawil loolu ba tey dégg nga daa war a am beneen tegtal bu ko sabab xam nga borom xam-xam yu bari na yu yonent bi daa wax ñu di ko jéem a taawil ba indi yeneen atte yoo xam ne yonent bi waxu ko xam nga loolu am na ci alxuraan sax fi ne xam nga fi ne am na borom xam yoo xam ne ci rawatina ñi gaa yi may wax nii dañoo dogoon ci ne maanaam nit ki juddoogut te nekk ci biiru ndeyam kenn mënta xam dégg nga loola xam nga dañ ko topp aay bi dégg nga maanaam wax ne loolu kenn mënu ko xam yàlla képp boo ko xam ku wax ne keneen xam na ci dara maanaam ab yëfar nga léegi dem nañ ba xam nga weddi loolu xam nga ne xam nga nit ki bala moo juddu xam nga moom bu demee hôpital bi ñoo xam ne ko ne góor lay doon wala jigéen te nañ ko wax du soppi ko xam nga loolu nag moo tax gars yi waxatuñu loolu yu mel noonu xam nga loolu moo bari bi ci ay moo tax yonent bi la mu wax mu bàyyil ko nam ko waxee rek ndax yow da nga tey rek nga xam waaye yonent bi daa xam tey xam démb xam ëllëg ndax ka koy wax kooku moo xam tam tey xam démb xam ëllëg dégg nga sallallahu alayhi wa alihi wa sallam bu ko defee kon loolu liñ ci njëkk a xam mooy am na tegtal yoo xam ne moom la ci muhaddisoon yi di tegtaloo ci gis yonent bi ci dul ay nelaw muhaddisoon yi ay maanaam xaddis bii ma wax nii mooy seen tegtal bi gën a rëy mooy ku ma gis man raani fil manaami fa sa yaraani fil yaqada wala yatamathalu sheytaanu bi wax ji daal leer mooy ku ma gis ci nelaw dana ma gisi ci dul ay nelaw dégg nga am na yeneen yu ñu ci tegtaloo nag ñoom mu xaddis ñi nga xam ne ñooy borom xam-xam xaddis yi nga xam ne ñooy saxal lii may wax nii xam nga lii li koy ñi koy weddi moom mooy ibnu taymiya masalan ak i dongaam ni ma koy wax lu bari bari képp ñoo koy weddi daal bëriwut daal ñeneen ñu ma ci xam ñi ci des ñëpp dañ ciy wax ay wax dañ koy taawil di ci wax yeneen i wax di wax ne yowmal xiyaam la ñii ne léegi misaalu yonent bi nga gis waaye doo gis jëmmam ja ñii ne xayaal la ñii ne maanaam dégg nga maanaam dañuy xool ndax kii nga wax ne moom nga gis dëppoo naag melo yi sax ci téere xadis yi
ne yonte bi ñu wax ne noonu la yonte bi meloon bu fekkee melut noonu ñu jàpp ne yow gisoo ko xëy na leen nga gis am na ñoom nga xam noonu lañ ciy tawee waaye ñi ko wedd dëgg da nga xam ne mënta ne dañoo xam ne mënta ne ñooñu moom daanaka mooy madrasatu Ibnu Taymiya dégg nga ak i dongam léegi Ibnu Taymiya nag 7e siècle la ñëw ni ma ko wax lu bari bokkul ci salaf xam nga borom xam la jàmbaar la waaye nag bokkul ci salaf maanaam 7e siècle la ñëw moo tax borom xam yi nga xam ne ay muhaddisoon lañ tey saxal li xadis bi lañ ci tegtal ak yeneen xadis ci misaal xadis yi wax ne yu bare bari yoo xam ne mi ngi ci Buxaari ak Muslim ak kutub xadis yu wér yi wax ne mujjug jamono Sayyidina Isa alayhi salaam dana ñëw yonent bi moo ko wax sallallahu alayhi wa sallam bu ñëwee la yanzilanna Isa ibnu Maryama imaaman maanaam dana wàcc moom Sayyidina Isa xadis bu gudd boobu ba ca mujj ga xam nga dafa wax ne dana ñëw ba ci sama xabru moom rasulullah sallallahu alayhi wasallam Sayyidina Isa dana ñëw ba ci xabru yonent bi nee na bu ñëwee wa qaala ya Muhammad la ujibannahu nee na bu ñëwee ne ma yow yaa wooma mu dinaa ko wuyu ñëpp dégg ko loolu ñëpp dégg ko nag ci man la bàyyi ko waaye loolu nekkul ci xadis bi xam nga ñu bëri bëri mën nañu jàpp la ujibannahu wa qaala ya Muhammad la in qaama ala qabri wa qaala ya Muhammad la ujibannahu léegi ginnaaw Sayyidina Isa day wàccaat ci jamono ci saahir ñëpp maanaam ànd ak mbooloom jur ñi dem ba ci xabru yonte bi woo ko mu wuyu rek xam nga loolu bokk na ci seen tegtal ak yeneen lu mel ne tey xadiisu bi Tabaraani netli xadiisu Sayyidina Damra ibnu Saalabata nga xam ne yonente bi moo ko ñaanaloon suñu borom xaraamal deretam ci yéefar yi nga xam duñ ko mën a faat loolu dara wax ne buñ masaati xeex maanaam su may song yéefar yi maanaam yonente bi laay gis ci seen ginnaaw wala sama ginnaaw ci biir riwaaye ndax day mel ne yonente bi moo koy aar te loolu xëy na maanaam du xeex yi nga xam ne yonente bi da ko fekk xadis boobu ñoom danañ koy tegtaloo ak yeneen yoo xam ne xëy na dañ ko tegtaloo waaye li jëpp solo mooy xadis bi mu wax ne man raani fil manaami fa sa yaraani fil yaqظa léegi nag borom xam-xam yi niñ ko firee ku mel ne ibnu abi jamrata abdullahi al muhaddis xaafis bu mag boobu abdullahi ibnu abi jamrata moom dafa wax ne xadis bi maanaam dañ koy bàyyi ci saahir si lii mu wax rek baada yooyu la ñuy jàpp dégg nga mooy ku ko gis ci nelaw faw di nga ko gisi ci dut ay nelaw ndax yonent bi lu mu wax rek lu wér la te noonu yi lay amee dégg nga loolu it indi na ci ay wax yu bare bari yoo xam ne xam naa ne moom sax àgg na ci wax ne ki koy sikk sàkk kooku mën naa àgg sax ci sikk sàkk ci wax yonent bi fi ne kooku mën naa mu dugg ci sikk sàkk wax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wala mu bañ a gëm sax wax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jàpp ni mënta ne dégg nga ki koy bëgg a taawil wala mu koy génne ci zahiru alfaaz yi lafz bi nee na kooku mën naa dugg ci masalan weddi wax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mën naa dugg itam ci weddi kattanug suñu borom tabaaraka wa taala ndax suñu borom xam nga dara tëwu ko xam nga jullit ñi loolu lañ gëm noonu dañu gëm ne yàlla ala kulli shay'in qadir dara tëwu ko lu ne mën na ko lu ne mën na koo def ci misaal te loolu am nay tegtal fi ne tey yahuud yi suñu borom nettali nañ ci alquran dégg nga kooki ñu faatoon te suñu borom wax leen ne wut leen nag sàngam nag wi ñu nekk fay compliqué ba nag boobu compliqué nga xam ne mënuñu fexe ba gis nag bu mel noonu xam nga wër dañ ko ñeen fukki at lañ wax bañ ko amee nag nga xam ne am nañ ñeen fukki at doog a am nag boobu bañ ko amee xam nga suñu borom di wax ne fa qul nadribuhu bi baadiha kadalika yuhyi llahu almawta maanaam dañoo jël ci nag wi rek dóor ko ci waa ji faatoon dégg nga maanaam mu daal di jugaat dekki xam nga suñu borom wax nañ ci alxuraan ñoo xam ne da leen dekkal ku mel ne sayyidina ki ñu al Usayru fa amaatahu llahu mi'ata aamin du noonu la maanaam téeméer at yoo xam ne da ko faatu moom mbaam mi mu àndaloon ginnaaw téeméer at yi moom mu dekkiwaat mbaam mi dekkiwaat lekk gi mu yoroon maanaam foruxut mel ne tey lañ ko togg lekk geeg naan gi aw kalladi marra ala qaryatin ni ko suñu borom waxee ci alxuraan ak ku mel ne sayyidina Ibrahima alayhi salaam nga xam ne moom maanaam picc yooyu mu faat xam nga ñaan suñu borom picc yi xam nga maanaam picc yi da ko faat teqal leen kenn maanaam daggate leen def ku ne mu def ko ci benn montagne daal leen di woo picc yëpp daal dajewaat ñëw wuusi ko daal dundaat xam nga yooyu yëpp dañuy wane ne kon suñu borom loolu sax moom ci misaal la rek waaye suñu borom moom kattanam moom
moom ab jullit du ko warante. loolu nag noonu yi loolu la ci Abdullah ibnu Abi Jamrata wax ak ñeneen ku mel ne tey Ibnu Hajar al Haythami borom al Fatawa al Hadisiya Ibnu Hajar al Haythami bokk ci borom xam-xam yu mag yi jàmbaar lool ci xadis ak ci fiq ak ci lépp ab faqih la ab muhaddis la moom wax na ne xadis bi bokk na njëkk a wax ne xadis bi maanaam ëpp naa jéem a wax naan yowmal xiyaam lay doon ndax yowmal xiyaam ñëpp ko fa gis ñi ko géntoon ak ñi ko géntut dégg nga waaye mu teg ci itam ne li ma ta xam mooy gis yonent bi ci ay nelaw loolu ci xar baaxi gaa yu baax yi la karaama la maanaam loolu ci xar baaxi gaa yu baax yi ci lay tàbbi karaama nag moom maanaam lu sax la ci alxuraan lu sax la ci sunu si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waaw Cheikh Mouhamadou Dahal Miska am na téere bu mu def tudde ko téere bu am solo ci téere bi nu mu tuddati waaye téere bi ci wàllu tawassul la ci wax waaye déedéet wala sax karaamal Cheikh Ahmadou Bamba bi sax karaamal Cheikh Ahmadou Bamba bi da ci def buntu boo xam ne bu am solo boo xam ne mboolem li saxal karaama ci alquran ak sunu yonent bi da ko ca indi sallallahu alayhi wa sallam. léegi nag moo tax Ibnu Hajar al-Haythami wax ne gis yonent bi ci lu ay nelaw loolu lu sax la te ci xar baax yi gaa yu baax yi la nit yàlla xar baax yi suñu borom di defal gaa ñu baax ni ñi ragal yàlla tey topp sunu si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci lay tabbi wax ne loolu it ñi ko saxal ci borom xam yu bari na Imaamul Ghazali saxal na ko ak ku mel ne al-Barizi mooy Ibrahim ibnu Hibatillah ibnu Muslim al-Barizi al-Hamawi Shafii ak ku mel ne Tajuddin Subki ak ku mel ne dégg nga al-Afifuddin ak ku mel ne Imaamul Yafii ak ñeneen ci ñoo nga xam ne ay ci wàllu ci ngirum Shafii lañ ne bu dee ci Maliki mu ne ku mel ne Qurtubi ak Ibnu Abi Jamrata ak ñeneen saxal nañ ko dégg nga ba tey ku mel ne Ibnu Battal dégg nga di ab faqih di maliki di ab muhaddis itam bu mag moom it li mu wax ci xadis bi dafa wax ne maanaam xadis bi itam bu sax la te liñ ciy déggee mooy zahirul xadis bi duñ ko jéem a taawil di wax naan yowmal qiyaam ndax yowmal qiyaam ñëpp a koy gis Ibnu Tiin itam lu mel noonu la wax Ibnu Tiin itam bokk ci borom xam-xam yu mag yi dégg nga mooy Abu Muhammad Abdul Wahid Ibnu Omar Ibnu Tiin dégg nga faatu ci atum 611 moom it bokk na ci Sara Buxaari Sara Buxaari mi ngi ko tuddee al muxbir yaakaar naa al fasix fi sharxil Buxaari saxiix Ibnu Tiin moom it dafa wax ne xadis bi liñ ci jublu mooy képp ko xam ni gëm na yonente bi sallallahu alayhi wa sallam te gisu ko woon ba muy dund ginnaaw bi bu ko gisee faaw dana ko gis ci dul ay nelaw loolu mooy tënkub li mu ci wax ne loolu nag deesu wax ne yowmal xiyaam la ndax yowmal xiyaam amul xeejale kii ko gëmoon nag wala kii ko géntoon ak kii ko géntut ñëpp a koy gis foofee Ibnul Xaaj itam borom madxal bi almaliki Ibnul Xaaj almaliki mu ngi ko ñu xam la ku sévère la itam ci mbiri ay bidaa ak indi loo xam ne lu bokkut ci diine la borom madxal bi ku jàmbaar Ibnul Xaaj dafa wax ne mbir la moo xam ne xëy na du ñu bari la ñoo koy mën a am maanaam gis yonent bi ci lu ne loolu moom du lu yomb moom loolu moom ku ne xam na ne du ku ko maanaam ku jug rek bu la neexee nga woote ko day aaje mu nekk koo xam ne tey ndax loolu xar baax la te xar baax yi gaa yu baax yi aaje na ko dëppoo yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci topp yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak ragal yàlla ak sàmm ñooñee la suñu borom di xaral baax loolu mën naa nekk istidraaj mën naa nekk pexam seytaan yàlla ñu ci yàlla musal moo tax xar baax moom ñi ko suñu borom di jagleel mooy ñi gën a ragal yàlla ci xeet wi gën a sell gën a sàmm gën a mën a topp yonent bi sallallahu alayhi wa sallam gën a dëppoo moom itam ci lépp ñooñee la ko suñu borom di jagleel moo tax Ibnu Xaaj itam weddiwu ko waaye da ko saxal wax na ci itam ci nekk noonu alxatib alqastalaani itam moom it dafa wax ne loolu lu mën a nekk la ci gaa yu baax yi nga xam ne tey dañoo sàmm
te dëkk ci fugloonteeg seen borom tabaraka wa taala ci seen zahir ak seen baatin dégg nga dëkk ci ragal yàlla ñoom dem ba sell ba set ba mboolem taq-taqi xol yi ak sikki bakkan yépp teqalikook ñoom te sax ci jaamu yàlla te dëppoo ci yonente bi sallallahu alayhi wasallam itam di ko defee ci sunna si yonente bi sallallahu alayhi wasallam nee na ñooñu amul sikk sàkk ne lu mën a nekk la lu wér la lu sax la ne mën nañoo gis yonente bi sallallahu alayhi wasallam al-Qastalaani wax jël na ci misaal ko mel ne Cheikh Abdul Qadir Jilaani nekk noonu imaamul Ghazali moom ci Munqidh min ad-Dalal dafa wax ne moom xam nga daa jaar ci yoon yëpp dégg nga dem ba ca mujj ga booba doon na borom xam-xam bu ñëpp xam jiite wala di jàngale ci al-madrasa nizamiya ma ne ni boobu moo ko jiite ab darsoom borom maanaam ay junni nit ñoo ci daa ne léeg-léeg buur bi sax ñëw fi léeg-léeg ay wuzara dégg nga dañ fi ne ci darsa bi waaye ànd ak loolu moom gis na ne am nay sikki xol moo xam ne xam-xam yi yëpp ni baax na waaye nag xol bi moom nga xam ne jagul moom war naa seet lu ko jagal ci la sóobu nag xëy suba bàyyi xam-xam beeg njàngale mi yëpp teg ko suuf dem sóobu ji wutib sëriñ def na ko juróom-ñetti at ginnaaw bi mu génnee xam nga ci la benn Ihya Ulumuddin loolu nag bi muy leeral nag jaar-jaar yooyu ak fi mu jaar ak kuréel yéeg ndax gis na kuréel yu bare bari yu ci bari dem na ba sikki sàkk xam ba xam ne ñi ay caaxaan ci lañ ne lu mel ne batini yi xam nga moo bind Fadaihul Batini yi daanaka moo ko tas kuréel bu doy waar boo xam ne yàq na tuuti ñu yàq lu bari ci lislaam waaye Imaamul Ghazali moo leen dajji dégg nga loolu da ko def ci lu bare bari léegi nag tasawuf nag bi mu ko jonjoo nag xam ne moom nee na damaa dem ba xam ne lii ay wax amu ci solo li ci am solo lu ñuy jëf la jëf moo ci may dara nee na moo tax mu bàyyi lépp dégg nga dem sóobu ji ba mu sóoboo nag ba noppi nag ci la wax ne kat ñoom ñooy ñi gën a wér luñ nekk ndax ñoom ci seenu njëlbeen rek dañuy mën a janloog arwaax yi dégg nga malayka yi ak ambiyaw yi xam nga kooku kon saxal na ko Imaamul Ghazali te Imaamul Ghazali tey borom xam-xam maanaam ci diina ji moom sëñ bi Imaamul Ghazali sëñ bi jàmbar la jàmbar dëgg mooy Ghazali moom boo gisee sëñ Tuubaa ni mu ko fonkee boo dem ko xam dara sax dem ko fonko Ghazali moom boo ñëwoon ci usul da nga daan kii moom usul yi képp la te du la wax luy dañ moom te daa mën a misaal mën a indi ay sew-sew yoo xam ne fi ne bu dee ci tasawuf it bu la waxee bàyyi da nga naan tasawuf kenn mënu koo jëfe ndax da ci indi ay sew-sew yoo xam ne ci sikki bakkan yeeg ak sew-sew yi dégg nga ay ngistal ak xeeti jikko yooyu da ci indi ay sew-sew yoo xam ne ak yu ñu war a moytu yoo xam ne yow sa xel sax du ca mën a dem ku jàmbar la moom Ghazali moo tax kon ku mel ne nag bu dee borom xam tasawuf yi moom Cheikh Abdul Aziz Dabakh moom ak borom xam tasawuf mu sufiyanke yi moom ñoom ñëpp a ko saxal nag ñëpp a ko saxal waaw dégg nga tey bu ñëwoon ci loolu mooy mën nañ ko jëlee wetu maanaam xadis waaye bu ñëwoon ci usul yi nii ulama usul sëñ bi lu am solo la usul fi ne ku ci sóobut sama glace gi nag géej woon ci xamuñ ci lu bari waaye mooy xam-xam boo xam ne moom daa mat a sonne ndax tey ki nga xam ne tey usul maanaam soriwu ci li ci ëpp ngir mu génne atte bu wér doo ko jafe ci texte yi boo gisee jaxasekat yépp mooy ñoo xam ne xamuñu dara ci usul duñ ci géeju duñ ci jàng duñ ko jàng usul moo lay dimbali nga mën a dem ci texte yi man caa génne atte boo xam ne jafe-jafe du ci am dégg nga loolu nag ñoom mën nañoo jël waxi Saatibi gaa yi may wax ne fonk nañ ko lool waaye bokkut ak ñoom dara Saatibi ab Maliki la bu ma juumul ab Ash'ari la itam wala ñoom la dëppal ci pas-pas waaye bokkut ak ñee dara moom waaye nag ci bidaa da cee wax ay wax yoo xam ne ñoom loolu moo leen neex ci moom xëy na Saatibi dafa wax ne karamaat yi dégg nga bépp boo ca xam ne amul cosaan ci mu'jizaati ambiyaaw yi dégg nga duñ ko jàppee karaama loolu qaa'ida la usuliyya mën nañ ne mooy butlaanul karamaati loolu ab faslu la boo xam ne dafa xam ne faslun fii wa minha butlaanul karamaati allati la asla laha fil mu'jizaati loolu liñ ci déggee mooy karaama goo mën a kii da ngay xool ndax ab yonente mas na ko def wala yonente bi mas na ko def léegi bu dee lii ñuy wax nag muy lu mel ne gis yonente bi sallallahu alayhi wasallam ci lu ay nelaw loolu yonente bi da ko def moom mu'jiza la ci moom di karaama ci awliya yi ndax yonente bi gis na Sayyidina Muusa xam nga moo ambiya yëpp daje nañ ca baytul muqaddas mu jiite leen julli ci isra wal mi'raj loolu moom sax na ci mboolem maanaam borom xam yëpp ci xadis yi gën a wér
nga ne amul sikk sàkk loolu bu amul sikk sàkk amul ko koy sikk sàkk Isra wal Mi'raj amul ko koy sikk sàkk ci diine ci xawma ko bokk kon ginnaaw loolu sax na di mu'jiza ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam mën naa sax di karaama ci loolu la Mulla Ali al-Qaari itam loolu la daa wax dara wax ne Abu Hanifata Nu'man daa wax qaayida bu am solo mooy lépp loo xam ne ab yonente def na ko muy mu'jiza mën naa xewe ci ab waliyu muy karaama ci moom dégg nga bi sharti adami tahaddi noonu ma ko waxee bu ko defee loolu kon imam Sha'rani wax na loolu sax maanaam ijmaa da ci am ijma asl la boo xam ne ijmaa da ci am ci borom xam yëpp léegi nag ginnaaw lii nuy waxtaane muy gis yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ci lu ay nelaw xewoon na ci yonente ba ndax yonente bi daje naag ambiyaaw yoo ko jiitu woon dajeeg Seydina Moussa neen romb naa ko muy julli ci xabrom dégg nga nee na ba mu demee Baytul Muqaddas it fekk na ko fa ak ambiyaaw yëpp mu jiite leen julli teewul ba mu demee ci kaw asamaan si itam gis nga wax na si gis na Seydina Adama ak Seydina asamaan su ne Yaxya mu romb ko dégg nga ak dégg nga Zakariya yaakaar naa ak Yuusufa alayhi salaam ak Seydina Moussa ak Seydina Haruna ak Ibrahima alayhi salaam ñooñu ñëpp wax na gis na leen kenn ku ne mu wax asamaan sam la gis dégg nga kon loolu léegi damay ñëw ci ay mbir yoo xam ne maanaam lii daal gàttal gi mooy borom xam yëpp saxal nañ ko wuute gi fi mu nekkee mi ngi ci naka lay amee dégg nga ku mel ne Imaamul Ghazali daa mel daa gën a jàng ci ne misaalum yonent bi ngay gis waaye doo gis ji moom xam nga tey xam nga misaal daa am fi ne maa ngi ko doon misaal keroog ci ab seetu tey li ngay gis ci seetu bi xam nga sa jëmm ngay gis waaye bokkut ak yow xam nga bokkut ak yow loolu la ñuy wax suura misaaliya ku mel ne Imaamul Ghazali dafa xam nag suura boobu da ngay gis ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam xam nga fi ne loolu tekkiwul ne jëmmam ji dëgg nga gis am ñu ne ruux ak yonent bi ngay gis am ñu ne nag maanaam yonent bi sallallahu alayhi wasallam ak jëmmam ci saahir maanaam jëm fi nekk woon loolu ngay gis foofu la wuute yi gën a nekk tey ci misaal suñu borom tabaaraka wa taala xam nga amul jëmm wala iyaazu billaahi taala ni ko doomu aadama amee amul jismu daal maanaam am na li ñuy wax zaat waaye jismu maanaam yaram nii comme niñ ko amee wala iyaazu billaahi taala suñu borom amu ko xam nga te dañ koy gént xam nga am na ñoom dañuy gént yàlla xam nga yonent bi sax ci moom wax na ne gént na ko gis ko melal nam ko génte kon suura ba mu gis bokkut ak jëmm yàlla ja xam nga suura bi mu wax ni waxambaanees nangam xam nga loolu bokkut ak jëmm yàlla ja xam nga wala bokkuñu ne laysa kamislihi shay'un suñu borom moo tax kon gént dangaa mën a gis suurab dégg nga nit ki te doo gis jëmm ja loolu da ci mën a am ku mel Imaamul Ghazali noonu la ci xaw a waxee dégg nga am na ku mel ne alqaadi Ibnul Arabi moom dajee amul teqale dafa tey bu fekkee da nga ko gis niñ ko melale ci téere yi noonu nga ko gisee loolu muy dëgg gént goo xam ne amul benn sikk sàkk fekkee da nga ko gis nag te ëndut ak melo woo nga xam ne tey weneen melo nga ko gisee tey jàpp ne loolu maanaam gént guñ mën a taawil la gént guñ war a taawil la maanaam misaalam nga gis noonu la ko xaw a waxe nga xam ne gisoo jëmm ja waaye misaalam nga gis léegi nag mu am ay laaj yu bare bari yoo xam ni ajana tontu bala noo jàll foofu ba njëkk mooy ñi koy wedd ne jàpp ne yonent bi kenn mënu koo gis ci lu ay nelaw dañ lay wax ne tey ki faatu mënta dellusiwaat ci kaw suuf di dundaat damay wax rek maanaam sikki sàkk yi doo ko indi nag tontu yi bu soobee ci bu gaaw bu soobee la waaw war nañoo natt waxtu bi yéen ñu ngi koy natt waaw ñaareel ba mooy dañ lay wax ne buñ la waxee ne bu yonte bi waxee ne fa sa yaraani fil yaqaza loolu li muy tekki mooy yawmal xiyaam lañ koy mën a gisee am ñuy wax loolu am ñoo xam ne dañ lay wax ne buntub rek nga naan yonte bi mën naa ko gis loolu day indi buntub ay woote yoo xam ne mën nañoo maanaam ku jug mën naa woote lu la neex ginnaaw loolu mënuñu ko tënk daal nañ ub buntu boobu far benn dégg nga am ñoo xam ne dañ wax ne gis gi moom gisu xol lay doon waaye bët moom mënta ne aslan daa mënta ne aslan ndax kii faatu na may jégal ñoom loolu lañ ko jàppe am ñoo xam loolu la ñuy wax am ñoo xam ne dañuy wax ne boo ne gis naa ko day mel ne da ngaa nekkub saxaab yi ndax ku gis yonent bi kooka xam nga te gëm ko dañ jàpp ne ab saxaab yi nga ci jamonoom am ñoo xam ne dañuy wax ne ko te léegi maanaam
loolu ba ñi ko fi gis ñëpp dañu bëgg ne ay saxaaba rek te ñoom duñu ay saxaaba xam nga. am ñoo xam ni dañ lay wax ne tey maanaam buñ ubbee buntu boobu loolu dañuy indi ay ndolleen ci lislaam dañ ciy dugal yu bari yoo xam ni day naan yonent bi laa gis mu indi ma ni loolu mën naa indi ñuy dugal ci lislaam lu ci bokkul te lislaam kenn du ko jëlee ci ay gént xam ne yi wax ni wax yu wér la waaye daa bokkut ak noonu la ñuy saxal nii dara loolu dinaa ñëw léegi. am ñu ne itam ñoo xam ne moom dañuy wax yu xoromo yoo xam ne dañuy wax ne moom tey bu fekkee ne nit da ko gis fii ci Darou Mouhty kee gis ko ca Ndakaaru kee gis ko ca dégg nga maanaam Makka tey ci misaal jenn jëmm ji nan nga koy mën a gisaloo ci bërëb yooyu yëpp nan lay mën a nekkandoo jenn jëmm nan lay mën a nekkoo ci bërëb yëpp. am ñoo xam dañ lay wax ne yonent bi ma ngi ca xabro maanaam ku faatu waliyasu billahi taala ñoom seen wax sax mën a net li maanaam ku faatu ci xabroom lay ne léegi nag bu fekkee gis nga ko feneen rek mooy génn na xabro bi ma nga feneen xam nga loolu nag li ma taxam ay mbir la yi ma wax ni si Oustaz Cheikh Tidiane Gaye ci laa yafqahuuna tënk na ko tënk bu am solo boo xam ne ñu ngi ci mën a dellu moom dana leer lii ma wax nag ci waxi borom xam yeeg muhaddisun usulun yi yooyu al muqida boobu indi na ko bu dee xadis yi ñu ci wax ak yi ñu ci sukkandiku yooyu tanwirul xalak bu Suyuti moom it indi na ko ak ñeneen ak yeneen yi ci bind dégg nga léegi loolu li ma taxam ay mbir la yoo xam ne li ci jëkk mooy gis yonent bi sallallahu alayhi wasallam loolu teraanga la ji suñu borom di terale waa ji ngir bëgg yonent bi sallallahu alayhi wasallam ak yàgg gu ko yàgg a topp xam koo xam daa sax ci julli yonent bi sallallahu alayhi wasallam xam nga am na ci genn ci gaa yu baax yi danaa ci ñëw ci ñi ko jot a gis koo xam ne yonent bi da ko gis ñëw fóon gémmiñam ne ko yow kat sa gémmiñ gi waxtu wu ne day julli ci man ndax booba bëccëg gi dana julli ci yonent bi junni yoon guddi gi mu julli ci yonent bi junni yoon mu ne ko nag gémmiñ gi nga xam ne daa sax ci di julli ci man googu laay warmaal xam nga loolu tasrif la teraanga la ji suñu borom terale dégg nga maanaam ay gaa yoo xam da leen a gërëm te ñu seey ci bëgg yonent bi sallallahu alayhi wasallam xam nga bëgg yonent bi lu ñuy mos la xam nga am ñoo xam ne dañ koy dund xam nga am na yonent bi sallallahu alayhi wasallam am na ñoo xam ne fi ne tey buñ gisee al xubbatul qadra xubba bu yonent bi bu wert boobu rek mënuñu koo teg bët buñ ko gisee rek dégg nga maanaam seen xel ndeysaan kii man la fi ne boo fa demee dangay gis xeeti nit ñi nga xam ne ñoo jóge ay Pakistan yooyu nga xam ne dañuy bëri positif ay Pakistan yeeg ak asiatique yooyu am na ñoo xam ne buñ jubloo xabru bi rek buñ jubee xabru bi rek dañuy yuuxu xam nga ndax yonte bi lañ jub waaye gars yi dañ leen di xool ba gis leen sepp leen duñ siyaar xam nga ndeysaan mi ko moo tax loolu moo ci njëkk ma tax xam maanaam gis yonte bi ci lu ay nelaw du loo xam ne tey luy maanaam liñ ko jàppe mooy teraanga la ci suñu borom terale ñi bëgg yonte bi sallallahu alayhi wasallam da seen xol seey ci moom sallallahu alayhi wa sallam ñaareel ba mooy li koy may itam sell te gu wér moo koy maye maanaam koo xam ne am nay sikki bakkan nii wala xol bu sellut ak jàngoroy xol kooku mënta gis yonte bi sallallahu alayhi wa sallam ki koy gis moom kooka day aaja mu sell gu wér dégg nga boole kook di jaamu yàlla te dëppale kook sunna si yonte bi sallallahu alayhi wa sallam te sax ca te lii du ko tax a jógit gis yonte bi rek du ko tax a jóg fi ne boo gisee maanaam ñu bari ci borom xam yi man loolu laa gën a jàpp nag sax mooy fi ne de am na ay salawaat yoo xam ne daal ne boo ko waxee da ngay gis yonte bi waaye tey bu fekkee ne bëgg a gis yonte bi képp moo la tax nga jàng salaatu gi xam nga loolu sikk la ci pas-pas ci yéene bokk yéene maanaam yow jaamootoo yàlla ci salaatu gi waaye da am lu la tax a jóg leneen lu dul yàlla donte loolu ayut moom waaye ñu bari duñ ko def innamal a'malu binniyati wa innama li kulli imri'in ma nawa dégg nga ñetteel ba mooy tey mbir mu mën a doon rek bu amee ñu ne gis naa ko am ñu ne gisuñu ko ñi ne gis naa ko ñoo lañuy jiital xam nga ñii dafa am seeni sëriñ yoo xam ne ñoo leen wax ne noonu gisuñu ko moo tax mbir mënta nekk noonu suñuy sëriñ nenu gis nañ ko moo tax mën naa nekk xam nga loolu yow ki ne gis naa kooku lañuy jiital xam nga ci ki gisul loolu qaayida la boo xam ne bu mat a jàpp la tey ci misaal fi ne tey weeru koor wii nii noonu ñëpp buñ koy woor at yëpp dañ naan nu rek am na kooku gis ci bërëb sàngam ñaar ñu maandu gis nañ ko ñu daal di woor fi ne noonu ñëpp duñ ko gis xam nga moo tax maanaam ki gis
kooka moom lay jiital ci ki nga xam ne daa gisut moom aslan maanaam du loo amul rek wala loo xamut kenn xamu ko wala loo gisut kenn gisu ko mi ngoog wala loo mënut kenn mënu ko ñeenteelu mbir mi ci li mat a xam mooy ñi ko weddi ñoom ay nit ñu baax lañ mën nañ ne ay borom xam-xam lañ itam dégg nga waaye daa am ñeneen ñoo xam ne itam ay nit lu baax lañ di ay boromi xam-xam nga xam ne ñi ëpp ñu leen xam-xam te ñu boole ca sell ak ragal yàlla ak sàmm goo xam ni ba pare ne gis nañ ko dégg nga masalan tey bu fekkee ne yow mën ngaa topp waa joo xam ni da nga ne sama sëriñ bi ibnu taymiya wala muhammad ibnu abdul wahab wala dégg nga maanaam ibnu baas ñooñu nee nañ gisuñu ko am nga ci droit xam nga waaye nun ñi itam am na suñu sëriñ yoo xam ne itam maanaam la nga jàpp ci kee lu ko raw dañ jàpp ci ñoom te ñoom dañoo wax ne gis nañ ko nu rafet njort ñoom moom gëm ko nañ ko waxee dégg nga juróomeel bi ci li mat a jàpp mooy maanaam mbir ku koy weddi maanaam doo ca àgg mukk loolu qaayida la moom boo xam ne su fekkee yàgg dañu ko wax mbir boo koy weddi nii doo ca mas a àgg mukk moo tax weddi xaw a doy waar waaw fi ne tey boo ne mënta ne aslan yow doo ko gis moom day am din waaw dégg nga ñaareel ba itam maa mbir boo ko weddee mooy day wane ne yow bokkoo ci ñi maanaam yow ñi ko gis yow gisoo ko aslan yow ginnaaw sa sëriñ yëpp mësuñu ko gis boo dem ñu bokk ci kuréel gi nga bokk kenn mësu ko ci gis mooy yéen ñëpp kenn maanaam loolu mooy yéen bokkul lastu min ahli hada sharaf dégg nga loolu lay tekki sëñ Abbas Sall mu baax ma waxoon na ne gayru dil fadli laa yakaadu yaral fadla li dil fadli aynuhu am yaaw maanaam yow da ngay ginnaaw amoo teraanga jooju rek da nga jàpp ni keneen amu ko fekk mbir yi du noonu am na yoo xam ne amoo ko waaye keneen am na ko nag dégg nga loolu lu mat a bàyyi xel la juróom beneen bi ci li mat a jàpp mooy tey wala boog maanaam li mat a jàpp rek ci gàttal mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñi ko gis ci lu nelaw amu ci kenn koo xam ne wax na lu juyoog sariya lii nun wax ni ci wird yi ay istixfaar la maanaam dañoo gis yonent bi mu ne leen ku mel ne tey Cheikh Ahmad Tidiane wala sëriñ bu mag bi Cheikh Ahmad Bamba radiyallahu anhu ñoom li leen yonent bi jox istixfaar la mooy del julli del jéggalu yàlla téeméeri yoon wala dee ko jéggalu juróom-ñaar fukki yoon teg ci di wax dégg nga salaatu ala nabi dee ko def téeméeri yoon teg ci dégg nga laa ilaaha illallaah nga def ko téeméeri yoon loolu mooy usuli awraad yi am ñoo xam ne ci yokk xasbala bu dee ci suñu wérdu bi noonu xasbala léegi loolu yonent bi joxu leen lu yees lim leen jox mi ngi fi woon sax ci alxuraan sax ci sunna yonent bi digle ko alxuraan digle ko moo tax amul kenn ku ci indi lu yees bañ dalay wax ba léegi mboolem ñi nga xam ne ñoo fi jaar ci ñu gaa yu baax amul kenn ku ci indi lu yees loo xam ni bokkutoon ci diine la ñuy indi mooy ay azkar yu fi nekkoon leen di joxaat ay digal ne leen ngeen jox ko yéen it mboolem ku ngeen ko mën a jox ñu di ko jox gaañi ngir loolu mu gën a dolli barke bi te loolu seetlu nañ ko maanaam ñi ci jàpp ñëpp dañu gis ne wuute naag tey boo ko amee ñoom am seen ndigal day wuute nga jëloon ko yow kese rek ci téere yi dégg nga kon loolu moo la léegi nag ngir tontu laaj yi seen laaj yooyu gàttal gi mooy wax ne ki faatu mënta del si waat jamono loolu moom maanaam dul tegu ci xam-xam ndax benn yonente bi ci sallallahu alayhi wa sallam ambiya yëpp daje nañ fa baytul muqaddas mu jiite leen julli te ñoom faatu woon nañ bu yàgg xam nga Sayyidna Muusa Buxaari yaakaar naa ak wala Muslim nett na ne yonente bi ne romb naa ko ci xabroom muy julli dégg nga qaa'iman yusalli aw kama qaal dégg nga ak yeneen kon loolu moom ba tey du maanaam du teg la maanaam kattanu suñu borom mën na lu ëpp loolu ñaareel ba mooy fa sa yaraani yowmal xiyaam la loolu ba tey waxoon naa léegi ne amul lenn benn dalil dégg nga buy wane ne maanaam buy taxsiis dégg nga li yonte bi wax amul lenn luy tegtal ne ci waxi yonte bi amul lu ci tegtal ne yowmal xiyaam la ginnaaw amu ci nag nañ ko bàyyi ci zahir bi rek zahiru lafz ñetteel ba mooy dégg nga maanaam amu ci kenn itam ku jële ci yonte bi ci ñi jot a jële ci yonte bi amu ci kenn koo xam ni daa jële ci yonte bi lu juyoog sariya loolu waxoon naa ko léegi
ñeenteel ba mooy wax ne gisu xol képp la du gisu dégg nga maanaam bët loola ba tey yow ginnaaw gisoo moom mënoo xam nu mu demee tey ñi nga xam ne tey dañ ko gis am na ñoo xam ne gisu xol la loolu moom boo sufiyanke dañ koy wax waaye dañuy wax gisu bët loolu nag na muy demee nga xam ne xol bi ak bët bi ñooy lëkkaloo doon genn gis nga xam ne day mel ne xol bee gis wala boog bët bee gis te fekk xol bay gis loola moom ñoom danañ koy wax waaye léegi nag yow ginnaaw loolu lépp yow dégg nga ndax sëñ bi xam nga ba mu ko njëkkee gis ca Touba dafa xam ne da ko gis waraa a sitrin raqiqin shaffaaf noonu la ko sëñ yóbbu ko noonu la ko sëñ Basiir waxee kon gis gi moom ñi koy gis moom am na nu ñu koy gisee am na loo xam ne gisu xol képp la am ñoo xam ne gént la am ñoo xam ne dañuy gis ci te du leer nañ yi comme ni ko sëñ bi njëkk a gisee ginnaaw ba mu gis ko nag ci loo xam ne daa leer nañ ñi moom dégg nga ba tey kon loolu yaakaar naa mooy laaj yooyu yëpp dugg na ci lii léegi nag bala ñu ñëw ci ñi nga xam ne ñoo ko jot a gis itam damay lim rek boroom xam-xam yi nga xam ne tey ñoom wax nañ ne maanaam wala boo kayfiyee bi sax moo jiitu ana naka lay mën a demee loolu xam nga loolu it dafa am yeneen tegtal yoo xam ne day gën a saxal lii ci misaal xadis bi Buxaari ak Muslim ak ñëpp net li mu xadis gën ko wér mooy bi wax ne wa ma yazaalu abdi yataqarrabu ilayya binnawaafili xatta uhibbahu fa ida ahbabtuhu kuntu sam'ahu alladi yasma'u bi wa basarahu alladi yubsiru bi maanaam suñu borom wax ne sama jaam bi bu may jegeñ lu la ci ëpp solo mooy farata yi ma gàll ci moom bu ko weesoo nag def naafile yi bu yàggee dama koy soppal saa bopp dama koy bëggal saa bopp nee na bu ma ko bëggee nag maay doon nopp ba muy déggee di doon bët ya muy gisee dégg nga xam nga ku suñ borom di say bët sëñ bi xam nga basarahu alladi yubsiru bi xam nga ginnaaw ñoom dañuy bañ tawil maanaam tawil léegi bul tawil basarahu alladi yubsiru bi loolu sëñ bi maanaam ku suñ borom di say bët lu te mën nga ko gis sëñ loolu nag am na tawil nag am na maanaam mu jege waaye li ma bëgg wax mooy buntu boobu rek man na cee jaare saxal ko ndax am na ñoo xam ne suñ borom ci moo wax ne maay seen bu gis basarahu alladi yubsiru bi kuntu sam'ahu alladi yasma'u bi wa basarahu alladi yubsiru bi maay doon seenu gis ku suñ borom di sab gis nag xam nga koo xam ne bët yi ngay gisee moom li nga mën a gis du yaatu xam nga am na beneen xadis boo xam ne mooy gën a leer mooy bi wax ne ittaqu firasata al mumin fa innahu yanduru bi nuurillahi maanaam moytu leen ñaw dégg nga al mumin ndax al mumin ci leeru yàlla lay gisee lay xoolee xam nga nun leeru jant bi dañuy xoole bu bëccëgee xam nga bu jant bi demee rek dootuñu gisee dara ci lëndëm gi léegi nag koo xam ne leeru yàlla ngay xoole kooku sëñ bi leeru yàlla du jug du dagg xam nga du dem ba mu yàgg muy dagg ka dem déedéet leeru yàlla xam nga lu sax la te leeru yàlla moom mën na laa wan lu ne mën nga gis saahir mën nga gis batin mën ngaa gis ñi ne ci adduna bi mën nga gis ci nekk ci beneen adduna seetlu nga dama bëgg ñaare ba suñu borom wax nañu lu mel ne tey wa kadhalika nuri ibrahima malakuta samawati wal ardi ñoo xam ne moom da leen a wan moom wali yakuna dégg nga minal muqinina maanaam wax nañu ab jaamam boo xam ne maa ko wan malakuta samawati wal ardi xam nga suñu borom am na ñu mën a wan la rek lu bokkut ak adduna bi rek loolu ba tey bunt la ci mën a saxal lii ba tey itam xadis yu bari yuy wax malayka yi saxaaba yi dañoo gis malaaka xam nga jibril xam nga gis nañ ko mu amee melaw daxiyatul kalami jibril boobu maa ngi ci kaw asamaan sa de te daxiya ki nga gis da nga jàpp ne daxiya nga gis maanaam loolu xam nga kenn mënu ko lijjanti jibril moom tey ci misaal sayyidina Musa alayhi salaam su yonente bi romb na ko ci xabroom muy julli mu dem baytul muqaddas fekk ko fa dem ci asamaani juróomeel ja wala juróom beneen ba fekkaat ko te jenn jëmm ji xam nga ibnul qayyim nga xam ne ci ñoom seeni sëriñ la ci kitaabu ruux net na ne wax na ca bi mu ne riwaayat yooyu wax na ne maanaam jenn jëmm jee waaye dafa am nu ruux gi di lëkkaloog xam nga loolu nu mën a doon rek mbir mu xorom la moo xam ne ginnaaw mën ngaa jàpp loolu rek xam ne lii lépp mën a nekk moo tax ba tey buntu tey saxaaba yi nga xam ne ñoo gis ay yonant loolu mënoon nañ ko ci misaal nekk sayidna Saad ibn Abi Waqqas radiyallahu anhu wax na ne dégg nga yawma Uhud xareb Uhud neen damaa gis ñaar ñu seq yonent bi sallallahu alayhi wa sallam kenn ci ndeyjooram kenn ci càmmoñam
dégg nga yor ay sol ay yére yu weex tal nee na maanaam te man musuma gis jëmm yu mel noonu maanaam bokkuñu kenn ci saxaaba yi ma xamoon ndax xam na ñëpp xam nga daal di koy firee ne kon Jibril la ak Mikaayil daa man moom riwaay bi yaakaar naa riwaay bi bu ma juum mi ngi ci Buxaari wala Suyuti indi na ko ci boo buñ ko xoolee dañ gis fa mu ko indi ci mi ngoog ci Tanwiirul Halak dégg nga nekk noonu loolu sax imaamu Nawawi bi mu saraa dégg nga Muslim Sahihu Muslim imaamu Nawawi da ci wax ne xadis boobu yi nga xam ne xadis Seydina Saad ibnu Abi Waqaas boobu yi mbir yu bari mas na ko ci déggee mooy suñu borom terale gi ma terale yonente bi wàccee ay malayka ñu ñëw ànd ak moom ci xeex bi loolu mas na ko ci déggee ñaareel ba danañ ci déggee ne malayka yi du cegee ni Badar képp lañ ñëw nañ ci yeneen xeex am na yeneen xeex yu ñu fekke nee na ñetteel bi itam des na ci dégg ne malayka yi ku dul ab yonente it mën na leen a gis waaw ku dul ab yonente it mën na leen a gis loolu danañ ko ci déggee nekk noonu ba tey ku mel ne Ibnu Abi Jamrat muhaddis bu mag boobu muy wax muhaddis bu mag boo xam ne saraana Buxaari xaafis bu mag di jàmbaar Ibnu Abi Jamrata wax na indi na asar boo xam ne bu am solo la dafa wax ne Sayyidna Abdullah ibnu Abbas daa nett li ne dama tëdd gént yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nee na bi ma jógee di ci xalaat nii nee na daal di dem ci maanaam ndeyam ju ndaw ji ñuy wax soxna Maymuna bi mu demee nee na soxna Maymuna génneel ko ab seetu nee na may xool seetu bi waaye bi ma xoolee gisuma sama kanam man kanamu Rasulullah sallallahu alayhi wasallam laa gis ci seetu bi waaw loolu Suyuti indi na ko ci Tanwiirul Halak wax dégg nga ñeneen ña ko indi ñu bari bari waaw loolu Ibnu Abi Jamrata moom indi na ko ñooñu ay muhaddisun lañ yoo xam ni maanaam indi asaar yooyu indi nañ ko ci misaal lu mel ne tey maanaam xadisu Sayyidna Hanzala boobu mi ngi ci Muslim ak ci yaakaar naa Buxaari itam xadis bu amul jafe-jafe mooy bi wax ne walladi nafsi bi yadihi law tadumuuna ala ma takunuuna indi wa fi dikri la saafaxatkum almalaikatu ala furushikum wa fi turuqikum mooy bi mu ko wax ne bu ñëwee ci kanam yonte bi daal dana yëg xaal boo xam ne waaye bu demee ci kër ga ba foog gone kii rek ak soxna yi rek maanaam xaal bi day dem mu génn di ko dajeeg Seydina Abubakar xam nga naafaqa Hanzala am na riwaay boo wax naafaqa Hanzala bi ñëwee ci yonte bi xam nga yonte bi wax ne yéen day bu ngeen nekkee fi man xaal bi ngeen di am ak bu ngeen di zikr bu ngeen tudd yàlla xaal bi ngeen di am bu ngeen ci doon sax malayka yi dañuy wàcc bëccëgum dara kam di leen di nuyoonteeg yéen ngeen gisante ñoom dégg nga kon yooyu yëpp ay shawahid la yoo xam ne mas na cee maanaam sukkandiku lu ci ne rek mas na cee sukkandiku ak meneen mbir itam mooy kasfu moom lu am la lu sax la mooy suñu borom murid la mbir moo xam ni ab distance lay muri wala jamono maanaam distance ci bërëb yu sori wala jamono yu sorente mu muri distance bi loolu xam nga day am ci misaal Sayyiduna Omar ibnul Xattaab nekk na biir Madinal Munawwara di xutba ba mu yàgg mu wax ne yaa saariyatul jabalal jabal yaa saariyatul jabal saariyatu moom booba dafa bokk ci armée bi jullit ñi nekk ca Nahawind ca Perse ca Iran tey Seydina Omar nekk Madina wax saariya moom i dégg ko foofu mu nekk te boobu dañ doon xeex Seydina Omar bi noppee dafa nettali ne damaa gis maanaam noon yi nar koo jekk moo tax ma wax ko bi ma waxee moom xam nga saariya daa jekkandiku ba mu nibbisee la wax ne kaddu Seydina Omar laa dégg moo tax ñu gañe ci xeex bi te ñaari bërëb bi xam nga sore na maanaam kaddu gi la ko yóbbu foofee ak la wan Seydina Omar bërëb boobee te mu sori xam nga loolu xadis boobu yi dégg nga xadis la boo xam ne tey Bayhaqi nett ni ko ci Dalaylu Nubuwa ak ku mel ni Ibnu Asakir ci taarixu Dimashq dégg nga alxaafis Ibnu Xajar itam ci al Isaaba wax na ne xadis la boo xam ni mën na ko jàppe xasan dal mën na ko jàppe xasan xadisu xasan ak saxiix daanaka benn fi ne Buxaari ak Muslim ñoom dawuñu teqale ñaari xadis yooyu maanaam Tirmisi moo njëkk a teqale dégg xadisun xasan ak xadis saxiix mi ngoog ak tey ci misaal
ginnaaw suñu borom may na loolu Seydina Omar rek maanaam mën na ko may keneen ku mën doon rek dégg nga loolu lañ ciy dégg. nekk noonu Seydina Ousmane ibnu Affan xam nga bi mu waaj a faatu dañ ko gaw diir bu yàgg boo xam ni lekkut naanut muy ñu ko dugg ci kër gi itam dafa am ci ku ñëw Abdullah ibnu Salaam dégg nga nee na damaa ñëw ci Ousmane ngoon gi mu faatoo damaa ñëw ci moom fekk boobu ñu ngi ko gaw nee na bi mu ñëwee Seydina Ousmane ci moom nee na ma marhaban bi axi marhaban bik maanaam bismillah ne ko jàll sil waaye daal di koy nettali ne ko raaytu rasulallahi sallallahu alayhi wa sallam fi hadihi alxuuqa maanaam fenêtre bii nga gis de ci laa gis rasulullah si moom mu taxaw ci bunt ci fenêtre bii ne ma yaa Ousmane xasaruuka Ousmane gaa ñi gaw nañ la ma ne ko naam mu ne ma attasuuka maanaam joxuñu la nga naan yaa ngi mar ma ne ko naam nee na mu jox ma siwo fa adla lii dalwan fiihi maa un mu jox ma siwo boo xam daa def ndox nee na ba ma ca naanee mu ne ma ñaare bu la neexee ma ñu dimbali la nga gañe gaañi bu la neexee nga ñëw dog si noonu ci tey ci ngoon gi nee na ma tànn dogeeg yonente bi sallallahu alayhi wa sallam xam nga kon gis na ko bu Suyuti bi mu nettalee xadis boobu da caa teg ne xadis bi mashhuratun an Usmaana muxarrajatun fi kutubil xadis bil isnaad ne maanaam xadis bu siiw la boo xam ni kutubu xadis yu bëree bëri maanaam génne nañ ko daal cee tudd ne alxaaris ibnu abi usaamata génne na ko ci musnadam bi dégg nga te Suyuti da ciy digge ne gisug yàqada la gisug lu nelaw la xam nga loolu da ci déggee ndax bu dee nelaw moo xam nga loolu du maanaam dégguwu ci loolu mi ngoog waaye xadis boobu ba tey ñeneen génn nañ ko mel ne Saïd ibnu Mansour génne na ko fii sunanihi dégg nga Ibnu Asakir indi na ko itam ci taarixu Dimasq ak ñeneen kon gàttal gi mooy mbooleem ñi wax ne gis nañ yonente bi maanaam gis yonente bi sallallahu alayhi wasallam ci lu nelaw ci borom xom bi ne lu am ci silaay la lu sax la lu mën a nekk la lu xel daqut la te ay texte saxal ko ay nusuus saxal ko ci sunna si yonente bi sallallahu alayhi wasallam ñooñu mën naa cee lim kon al muhaddis bu mag bi ñuy wax Abdullah ibnu Abi Jamrat waxoon naa ay waxam léegi ak ku mel ne Ibnu Hajar al Haythami ak ku mel ne Ibnu Tiin muhaddis boobu di mufassir bu mag di faqih boo xam ni Abu Muhammad Abdul Wahid ibnu Umar ibnu Tiin ak ku mel ne Ibnul Haaj al Maliki nga xam ne dàqu ko ak ku mel ne al Qastalaani Ahmad ibnu Muhammad ibnu Abi Bakar al Qastalaani ak ku mel ne Imaamul Ghazali ak ku mel ne Jalaaluddin Suyuti nga xam ne da cee bind ab téere moom ak ku mel ne nag bu dee suñ réew mi moom mboolem kilifa yu baax yi ci réew mi ñëpp ko saxal moom waaw sunu mag ñi ñuy topp ñëpp a ko saxal ca Cheikh Omar ñoom ak ñëpp ba ci jamono ji almaami yu mag yi sax foofu ngay tàmbalee ñëpp a ko saxal waaw xam nga gaa ñi koy weddi nii yegguñu fi bi fi ñëwee nag la réew mi tàmbalee am jafe-jafe waaye ba ñëwagul moom ci jàmm la nekkoon ñu ne bay amul nu jafe-jafe da nga daa gis ku jóge fii dem Saalum jàngi fa nga Saalum ku jóge Saalum ñëw jàng si fii amul woon benn jafe-jafe suñu diggante noonu ndax noo bokk lépp bu dee tarixa yi ñoo bokk benn pas-pas tawxid asaira lañ ñoo bokk benn fiq mooy Malik tasawuf it ñoo bokk tasawuf Junayd yi dégg nga fii fiqhi malikin fii aqdi lashari wa fiqhi malikin wa fii tariqatil Junaydi saliki noo ko bokk gaa yi ñëw nag ñoom bokk ñoom pas-pas xam nga ñoom beneen pas-pas lañu yor boo xam ni ñu bari ci dañ leen génn sax ci ahlu sunna ndax ñoom dañ ci yeneen i wax la ñuy wax karaamiya lañ xaw a jege ak li ñuy wax xasawiya seen fiq it yoruñu fiq ñoom bii nu yor ñoom ay xanaabila lañ am na ñoo xam ne sax fooru ñu am maanaam mazhab ci wam nga ne mazhab ay caaxaan lañ ko def nga ne amuñu mazhab léegi rek ñooñu moo tax fan yi xam nga ñoo ngi dégg waajoo ji doon wax ci mbiri wérdi yeeg yi nii ci RTS xam nga ñooñu waruñoo jàngale ci RTS xam nga RTS yoo xam ne yow bokk ko waa réew mi te minorité lañ nga xam ne ñoom ñu tuuti lañ tey réew mi fukki million ak juróom-ñett fukki million ak juróom-benn yëpp ak lu topp ay sufiyanke lañ mooy noonu tarix xaadir yeeg tijaan yeeg ak xaadir ak murid yeeg yooyu noonu xam nga bu dee tijaan yi ay 60% la ñuy wax bu dee murid ay 30 jëm diggante ma 40 bu dee xaadir 10% nangam ñee moom 1% mutuñu ko xam nga ñoom mënuñoo ñëw jàng noonu dina xam nga maanaam ñaare ba seen pas-pas bokkut ak suñu pas-pas bokkuñu dara xam nga moo tax borom xam-xam réew mi moom maanaam ñëpp dañoo maase ci lii moom
rawatina nag sunu sëriñ bu baax bi Cheikh Ahmadou Bamba radiyallahu anhu moom daa wax ne gis naa ko xam nga loolu sëñ bi dara gënu ko wér loolu doy na dalil ci addit maanaam loolu doy na dalil maanaam sëñ Tuubaa mi nu xam nun xam ak wéram xam ak sàmmam xam ragal yàllam xam maanaam dëppoo yonte bi sallallahu alayhi wasallam ak jëfe sunna si yonte bi lam ko jaraloon nga xam ne tey la ko maanaam yàlla rek li ko yàlla jaral rek nga xam ne moo tax tubaab yi génne ko xam nga fanweer at ak ñett la ko tubaab yi yor ci dundam di ko génne te benn baat ay baat yoo xam yu néew yoo xam ne ci maslaa bu ko waxoon rek maanaam duñ ko génne réew kooku sëñ bi la ko diineem jaral ah kooka maanaam ku wéree noonu rek bu amutoon benn dalil bu ne gis naa ko rek daa doy sëkk dalil dégg nga rawatina nag borom xam yu yees yi fi ne boo demoon tey Égypte xam nga l'islam ji ñi ñoo ci ëpp suufiyanke yi ak ñi jëm ci wet gi fi ne ñeenee bëriwuñ réew moo dem minorité lañ fa doon dañuy bëri coow nag nekk ci lépp fu ne coow waaye bëriwuñ fi ne boo demee lu mel ne Égypte tey ki fa nekkoon mufti diyaaril misriya Cheikh Ali Juma docteur Ali Juma mi ngi dund ba léegi yal na ko yàlla gën a sàmm moom dañ koo laaj ndax gis yonte bi mën naa nekk ci lu ay nelaw mooy leen waaw man mii gis naa ko ci lu ay nelaw xam nga loolu si bi dara gënu ko wër man gis naa ko waaw maanaam mi ngo kon moo tax bu ñëwoon ci ñi ko gis ñi ko jot a gis ma defal leen liste boo xam ne mooy ñi ko jot a gis loolu la ca jiitu mooy bu dee ci wàllu nett li nii ngir ñu jël sab nett li dañuy xam ba xam yow ku maanu nga ndax da nga wax lu amut wala di nga wax maanaam ndax da nga wax lu dëggam déet ndax itam mën ngaa mokkal mën ngaa wattu ba li ngay wax nii noonee nga ko nga la amee nga xam ne mën ngaa takk daal ku mel ne Cheikh Abdou Khoudoss Mbacké mu baax ma sunu sëriñ boobu nga xam ne tey lu mu la wax tey bu amoon juróom fukki at boo ñëwoon bu la koy waxaatee nam la koy waxoon boobee la koy waxaat nga xam ne moom dara yàlla ko defal ci takk am benn waay boo xam ne ci gaañi rek dama doon wax ak moom di ko nettali waxi Cheikh Abdou Khoudoss mu di ma kii ma ne ko Cheikh Abdou Khoudoss di sëñ bi awsaqu min al Bukhari maanaam Bukhari yow xam nga ko xëy na jàngal nañ la ko ci téere yi waaye kii moom maanaam jàpp naa ne moo gën a wér moo gën a mën a takk maanaam jëmm ju mën a ju mën a takke noonu yombut a gis maanaam fi ne boo fa gëjoon lu yàgg-yàgg boo ñëwee bis bi nga fi gëjee mën a la ko wax mas na ma am mbokk moo xam ne boo doon def waxtaan ci yaakaar naa RTS la yàgg na ci rajo ba am ku woote ne moom 1950 lan 50 nangam la ñëw siyaar Cheikh Abdou Khoudoss Cheikh Abdou Khoudoss xamal ko ne ko yow de sa baay waaw neen daw siyaar Cheikh Abdou Khoudoss ne ko sa baay moom tuddi woon na ma doom te nee na kooka ba mu faatoog léegi ëpp na ñeent fukki at nga xam ne 1900 foofu ban la faatoon xam nga loolu man te ñoom ñëwuñu fi xamut ak ñoom xam nga loolu takk boobu daa jafe xam kilifa yu bari daana ñëw fi loolu sax maa ngi guddal ci wet go waaye li ma bëgg a xam mooy nit ku maandu te sàmm te ragal yàlla te dégg nga di ko xam ne mësta wax lu amut kooku xujja la waaw te ñii ko gis ni noonu lañ demee loolu nag mën nañ ko tàmbalee ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci boppam moom daa gis ambiyaaw ya ko jiitu woon loolu benn la ci ñi ko gis saxaaba yi itam wax naa léegi Sayyidina Abdullah ibn Abbas moom yi dégg nga ci seetu bi asar boobu ibnu abi jabalata indi nga xam ne gis na ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daa gis maanaam gisul boppam waaye yonent bi la gis wax naa itam Sayyidina Ousmane ibnu Affan itam nga xam ne wax na Abdullah ibn Salaam moom mu ne ko gis naa yonent bi ci fenêtre bi dégg nga bu weesoo loolu nag ñi ko gis ci nit yàlla yi mënoon nañ cee wax lu bare ci misaal dama joxe misaal rek tey ku mel ne Cheikh Ahmad Rafaa'i masalan Ahmad Rafaa'i mu mag ma Ahmad Rafaa'i ku ñu xam la dégg nga Cheikh Ahmad Rafaa'i Kabir Cheikh Ahmad Rafaa'i ci atum dégg nga 555 yaakaar naa ca la aji mag bi mu demee ba àgg Madina Munawwara maanaam ay junni nit ñoo ko fekke mu ne yonente bi assalaamu alayka yaa jaddi yow sama maam ji maa ngi lay nuyu
yonent bi joom ne ko wa aleykum salaam ya waladi maanaam mbooloo mépp dégg ko xam nga loolu nee nañ mu daal di xaal dikkal ko mel na ko daanub jël xaal ne ko mu ne ko jooy di yuuxu di kii ni ba mujj nag mu ne ko nag fii xaalatil bu'di ruuxi kuntu ursiluha tuqabbilu l arda anni wahya naibati fa hadihi dawlatu l asbaaxi qad xadarat famdud yaminaka kay taxda biha shafati fu sori laa nekkoon daa la woo ndeysaan dégg nga di yónni sama ruux muy ñëw léegi nag maa diggal sama bopp dama bëgg nag nga génne sa loxo bi ma fóon ko maanaam yonent bi génne loxoom de gaa ñëpp gis ko mu fóon ko maanaam loolu bu fekkoon dañ koy nettali nii ci taalibe yee koy nettali waaye loolu borom xam yi ñoo ko nettali ci misaal alxaafis Jalaaluddin Suyuti bind na ci téere ak ku mel ne imaamu Raafi'i masalan bind na ci ab téere ak ku mel ne al allaama Abul Qasim ibnu Sayyid Ibrahim al Barzanji bind na ci téere mooy lu mel ne asharaful muhattam ak sawaadul aynayni ak ijaabatu daa'i xam nga loolu maanaam xam nga nit ki fekk ni la gis naa sëñ bi nga ne ko yow gisoo loolu wérut xam nga loolu suñ bakkan leen la xam lu xorom nga noonu maanaam yow loolu ne ma gis naa nga ne soo ay gisoo dara xam nga lu xorom nga noonu daa am loo xam ne bakkan leen la xam nga ci misaal Cheikh Abdul Qadir Jeylaani moom it dégg nga tey Alusi borom tafsir bi Alusi nag dafa am sëtam boo xam ni dafa laal ci maanaam gaañooñu ma doon wax day wax yeneen i wax bëggut ak Alusi borom tafsir bi nag borom tafsir bi moom borom ruuxul maani yaakaar naa la tudd tafsir bi kooku moom dégg nga maanaam waa jàmbar la ab sufiyanke la wax na ci yu bare bari itam ci yi may wax ni indi na ci ay yu bare bari ci mbirum gis yonent bi sallallahu alayhi wasallam nettali na itam lii may wax ni wax ne Cheikh Abdul Xaadir Jilaan ci boppam maanaam moo nettali boom ne damaa gis yonent bi sallallahu alayhi wasallam njëkk may def dars bi ma daata dem ci dars bi ginnaaw tisbaar gi damaa gis yonent bi sallallahu alayhi wasallam yonent bi ne ma del waxtaan ak waa dëkk bi di leen yee del leeral diine ji jox ma ndigalul dégg nga di wax di leeral di jàngale diine nee na comme man Cheikh Abdou Khadir xam nga du woon ab arab xam nga Cheikh Abdou Khadir ne booba la ñëw Baxdaad nee na man a yonent bi man ab ajami la ab du ma maanaam ab làkkat la du ma arab daal ba pare bëgg a wax nag ci biir arab yi nee na yonent bi ne ma ŋaa nee na mu tifli sama gémmiñ juróom-ñaari yoon ne ma waxal nee na ginnaaw bi ba ma daataa biñ jullee ba noppi bay daataa gi neen laa gis Seydina Ali moom it bi mu ñëwee nee na tifli sama gémmiñ juróom-benn yoon mu ne ko doo ko mottali juróom-ñaar ni yonent bi mu ne ma damay def ta'adduban ma'a rasulillahi sallallahu alayhi wasallam ca la tàmbale nag di wax Cheikh Abdou Khadir Jilaan xam nga moom bokk na ñi nga xam ne tey ni ma ko waxee maanaam mu gën a am jeexit nga xam ne moom ab darsoom ay junni ñoo fay ne te li mu wax ñëpp kuy dégg te day am jeexit dégg nga ku mel ne Muhyiddin Ibn Arabi wax na ne man gis naa yonent yëpp dégg nga loolu bakkan lay laaj nee na nag am ci yonent ñoo xam ne moom yëpp ma ci gis leen waaye dama dund ak ñoom ànd ak ñoom diir bu yàgg boo xam ne damay nekk ak ñoom ñooñee wax na ne mooy Seydina Muhammad ak Seydina Ibrahim ak Seydina Moussa ak Seydina Isa ak Seydina Hud ak Seydina Daawuda nee na ku dul ñi nag moom dama laa gis rek waaye ñii moom dama dund ak ñoom moom loolu moom it futuxaatul makki ci la ko wax tey ku mel ne Ali ibnu Abdullah ibnu Abdul Jabbar Sadali Abul Hasan Sadali wax ne damaa gis yonent bi laaj ko ne ko dëgg topp sa sunna mooy lan nee na mu ne ko ru'yatul matbu'i inda kulli shay'in wa ma'a kulli shay'in wa fi kulli shay'in mooy sa xol ak sa bët ak sa teewlu day dem ci ki ngay topp njëkk ngay def mbir mi ak boo cay nekkee ak ginnaaw ba xam nga kooku nee na gis na ko Cheikh Ahmad Tidiane masalan nee na moom it moom njëkk naa gis yonent bi mu jox ko wirdam bii ne ko de istighfar de ko def téeméer dégg nga salaatu ala nabi téeméer dañ ci tegee ñaari at mu dalal ko ci laa ilaha illallah gis ko nee na mu dalal ma ko ci nee na dama ko gis ne ko yow maanaam laaj ko ne ko ask wax gi ñu may wax ne sa sët laa ndax loolu wér na ne mu ne ko anta waladi haqqan nasabuka ila alxasan ibni ali sahih ne ko yow sama doom dëgg nga ndax sag sëtoo ci xasan ibnu ali lu wér la Cheikh Abul Abbas dégg nga ali xawaas it noonu sëriñub Saaraani
dégg nga Cheikh Alil Xawaas nee na maa ko gis dégg nga nee na gis naa ko yu bare bari sax yoo xam ne léeg-léeg mbir yi waaj ñëw mu leeral ma ko nga xam ne nee na bala ma am jàmm mbir moom daa weesu ay musiba yoo xam ni xëy na mënta ñàkk faw mu am waaye neen day nekk di jaamu yàlla tëju di kii ba yooyu daanaka weesu. imaamu Sha'raani moo ko nettali di ab taalibe bi imaamu Sha'raani ku ñu respecté la ci xam-xam ba ci ñi nga xam ne ànd ñoo moom sax respecté nañ ko wax moom ku jàmbar la sëñ bi Sha'raani waaw dégg nga Sha'raani itam moom it waxal na boobu nee na dinaa toog fii ci Égypte léeg-léeg maanaam xabru bi yonente bi ñu indil ma ko ba bu ma tegee sama tànk sama loxo nii ci biir ca xabru ba laa koy teg xam nga kooku nee na itam gis naa ko ay yoon dégg nga ak li al uhudul muhammadiyya boo gisee wax na ci wax rek ku mel ne Ahmad ibn Idris al Maghribi dégg nga Ahmad ibn Idris li bu ma bëggee topp kenn ku ne nam ko gisee moom loolu day kii waaye dama joxe misaal rek dooga nag lim bi Ahmad ibn Idris al Maghribi moom dafa amoon koo xam ne moom la jàppe woon sëriñam mu al Mujidri daa ñëw di ko gane si ca Faas bu ma saa ñëw nag téere yeeg yooyu dafay nekk di jàng ci moom ak di sara ak di kii nii sëñ ba jataay bi wax ñaata lañ am nee na benn bis nag mu dem ba war a ñibbi ma ne ko man de damaa bëggoon nu ànd maanaam ma ànd ak yow ndax téere bi ma tàmbaloon di ko saraate aggut ne mu ne ma xaaral ma laaj ko sama sëriñ ne man jàppoon na kii amutub sëriñ xam nga mu ne ma xaaral ma laaj ko sama sëriñ ne mu ne ko waaw kuy sab sëriñ dégg nga mu ne Abdul Wahhab Tazi fekk Abdul Wahhab Tazi benn waay woon ci dëkk boo xam ne kenn jàppewu ko sax nit ku baax moom mi ngi fi nekkoon kenn fariwu ko ndax borom bu mu woyof la woon xam na te sëñ bii nga xam ne moom borom xam bu mag bi di sëriñ li wali wu jàpp moom kii nekk mooy sëriñam nee na loola gën maa yéem ndax Abdul Wahhab Tazi kenn jëppu koon sax nag ci nit yàlla yi ba mu doon sëriñam dégg nga Cheikh Ahmad ibn Idris al Maghribi nee na bi mu demee tàggu ko ne ko ma tàggoo ci loolu ndax danañ mën a àndam déet bi ma ko tàggoo nee na sëñ ba aaye ko ne ko lee ko bu mu dem léegi nag la muy def mooy na ñëw fii ci man ma dajale ko Rasulullah sallallahu alayhi wasallam boole ko Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na loola gën ko yéem nee na bi mu demee nee na ca la ànd ak moom ba mi ngoog kon Ibrahimul Matbuli itam xam nga ca gaa yu baaxee la bokk moom ba muy door a jóg waajuram dafa bokk ci wàlli yu mag yi xam nga soxna yi moom it am nañ ay wàlli yu mag Cheikh Ibrahimul Matbuli nee na ba muy door a jóg daa def bu génte yonte bi da ciy bëgg lool wax ko yaayam ne ko yow doon na góor dëgg du yem ci nelaw maanaam day gis yonte bi ci ay nelaw nee na nag ba mu demee nag ba yàlla taw fexal ko nag mu mën koo gis ci lu ay nelaw nag nee na mu ne ko mi ngoog yaa ngi doog a àgg nag ci maqaamu rujo la mi ngoog Abul Abbas al Mursi dara wax ne yonent bi maanaam ba ma toogee diir boo xam ne gisuma ko rek maanaam du ma boole sama bopp ci jullit ñi maanaam boo dama jàpp ne génn naa diine ji xam ne waxtu wu ne day janloog moom dégg nga mi ngoog maanaam Cheikh ku mel ne Abul Mawaahib Muhammad Sadali moom nee na ci atum 300 ak ñaar fukk ak juróom nee na ci laa ko gis booba neen damaa toog ak ay gaay yi di tudd yeneen i gaay yi di jëw daal nee na ci guddi gi laa jëkkee ko rek yonte bi ci moom jëkkee ko ma séen ko taxaw sama kanam ne ma yaa waladi alxiibatu xaraam ne ko yow sama doom mooy li maam Serafal da doom xam nga maam Serafal loolu sëñ ci sunu si yonte bi la bokk xam nga yaa waladi fi ne bari na ci gaay yu baax yi bu leen yonte bi feeñ day wax yaa waladi di wax bu dee ko sëtoo ci moom ne mu ne ko doom maanaam dégg nga maanaam jëw dafa xaraam fekk moom jëwul sax waaye ki toog fi moom moo doon jëw ne ko xanaa déggoo yoon li suñu borom wax ne wala yaxtab baadukum baadan daal cee teg ne ma bu fekkee ne mënu ko ñàkk a déglu jëw yi del jàng boo noppee buñ demee ba jotaay bi noppi na nga jàng suuratul ixlaas ak suuratul falaq ak suuratul naas def yool bi ñaan yool bi suñu borom jox ko ka nga doon jëw boo jeexal njàng mi nag nga jàng nga wax ne allahumma aqil atharatina allahumma ghfir dhallatina bu ko dee nga julli nag ci man sallallahu alayhi wa sallam
te jeexale ko wa salaamun ala mursalina walhamdulillahi rabbil alamin subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun mi ngoog muy dem rek Jalaaluddin Suyuuti masalan Jalaaluddin Suyuuti ku ñuy wax Cheikh Abdul Qadir As-Saadili loolu yaakaar naa Sha'raani ci boom moo ko nettali mi ngi ci al-Fathul Kabir fii xatmi ziyaadati ila al-Jaami' as-Saghir li Cheikh Yusuf ibn Ismaïl an-Nabahani maanaam Sha'raani nettali na ko lu mel nii Abdul Qadir As-Saadili nee na damaa ñëw ci Jalaaluddin Suyuuti nee na mu ne ma man de gis naa Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci ay nelaw nee na dama ko laaj ñaata yoon nga ko gis mu ne ko gis naa ko juróom-ñaar fukki yoon ak nangam Saadili Sha'raani sax na mu ko nettalee mooy dafa am ku ko doon bëggoon mu defal ko intervention ci digg ma buur bi nee na mu bind ko Saadili nee na gis naa bind bi nee na mu bind koo ko leetar ne ko man kat gis naa fi ba fii ma toll jamono yi may wax yow gis na ma li ma gis Yonent bi mat na juróom-ñaar fukk ak nangam dégg nga te bu ma demee ci kër buur gee président bi loolu mën naa koo ñàkk te Yonent bi gis gi ma koy gis am na ci man solo ndax bari na xadis yoo xam ni moom laa koy laaj wér na mu ne ma wér na wala mu ne ma wérut lii yaa ko wax mu ne ma waxuma ko wala mu ne ma maa ko wax te loolu njariñ la ci jullit ñi ak umma bi te bu ma demee mën naa koo ñàkk te yow lii sa njariñul bopp la xëy na waaye lee da ko ëpp solo moo tax du ma mën a dem def intervention ci buur ba te loolu Sha'raani ba mu ko nettalee da cay nettali beneen shahida wax ne keneen koo xam ni keroog bi mu demee ci kër buur ba keroog la mujj gis Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na mu toog di jooy ay diir bu yàgg di ko métti lu di jooy di def ay istighfar benn bis ne la gis Yonent bi mu sori ko lool ne ko yow ginnaaw da ngay toog ak tooñkat yi dootoo ma gisati mukk nee na ba ni mu faatoo gisaatu ko moo tax xam nga Suyuti moom doon borom xam-xamu kii la borom xam-xamu xadis la fi ne Cheikh al-Mughili yaakaar naa rahimahullahu taala xam nga dafa dem seeti Jalaaluddin Suyuti bi ñu demee ñuy def léeg-léeg rek Suyuti dugg ci néeg bi ab diir gël léeg ndax da ko doon laaj ay laaj ñuy waxtaan léeg-léeg waaye mu am mbir yoo xam ne bala caa Suyuti tontu di dugg ci néeg bi génnaat bi ñu génnee nag moom Mughili bi mu génnee nag nee na maanaam waa ji mu àndaloon taalibe bi laaj ko waaw kii niñ ko jàppoon borom xam te moom muy dugg ko génn rek maanaam lu waral lool mu ne ko hada al aalimu Suyuti min al awliyaa as-sigaar maanaam kii Suyuti maanaam ci wàllu yu ndaw yi la bokk nga xam ne bala moo mën a gis Yonent bi day wéet ne ko nag nun mag ñi moom fu nu toog mën nañu ko gis kooku mu ne ko nun maanaam kii daa bokk ci ndaw ñi nga xam ne tey bu mën a gis Yonent bi day wéet waaw nun ñi nga xam ne ay mag la nag moom fu nu toog rek mën koo seen sallallahu alayhi wa sallam kon loolu mel na ne guddal naa moom waaye buñ doon indi ñi ko gis nga xam ne tey ñii ñëpp boo mënee ne maanaam li ñuy wax ko ñemee moom moo xam ne kooku dëgër fit la moom Cheikh Ahmad al-Rafaa'i Abdul Qadir al-Jaylaani Muhyiddin ibni Arabi Abul Hasan as-Saadili Abul Abbas Cheikh Ahmad Tijaani Cheikh Ibrahim al-Matbuli Cheikh Ahmad ibn Abul Abbas al-Mursi dégg nga Ali al-Xawaas Abdul Aziz Dabbaax dégg nga Abdul Wahhab al-Sha'raani Abdul Karim Sammaan Abdullahi ibn Abi Jamrat al-Andalusi dégg nga Abdul Qadir ad-Dastuuti Muhammad as-Suufi Ahmad ibn Idris al-Maghribi dégg nga Abul Mawahib Muhammad as-Sadari Abul Madyan al-Maghribi Cheikh Ahmad al-Badawi Cheikh Ibrahim ad-Dusuqi Abu Saoud ibn Abi al-Asair nga xam ne nee na fu ma masaa julli ba noppi rek maanaam Yonent bi dama koy jox loxo mu jox ma loxo waaye nee na fu ñu jullee nii ñu def musaafa nii dégg nga Khalifa ibnu Moussa Nahra Malki dégg nga ak ku mel ne Moussa ibnu Mahin az-Zuli Jalaaluddin Suyuti ak Cheikh Ahmadou Bamba radiyallahu anhu mi nga xam ne nag nee na moom daama rasulullahi nusba ayni waaw daama rasul sami'ta da'wati wal istajabta wali taquudu maa liyan tajabta qad qulta li maa rumtu aama aysasin kama uhibbu rabbi aama daksasin daama rasulullahi nusba ayni bi jaahi anni mahawta shayni waaw nee na fu ma xool ba mu ne daksasin nee na la tàmbali fu mu xool moom lay gis sallallahu alayhi wa sallam kon loolu mooy gàttal gi lii nag aajana beneen dars la ma xamut waxtu bi fu mu toll waxtu bi fu mu toll ñaata leen amagul bi ñu tàmbalee ba léegi loolu gudd na di loolu kon du fi xaj
moo tax xam naa kon damay tënk foofu xëy na bu fekkee tàmbaliwaat ndax damay ragal ne bii di ñëw mën nanoo bañ a bii di ñëw xëy na danañ taxawal jotaay bi tuuti bii ak xëy na ba ca topp bu soobee yàlla waaye ginnaaw ba danañ tàmbaliwaat bu soobee yàlla luy jégalu dog-dog yi ndax jotaay yi gis naa am na solo xam nga jotaay yi da moom li nga fi mën a jàllale mënu ko jàllale ci kii te yu mel nii maanaam ab dars la war doon xam nga yii fi ne doo ko jàng fenn ci daara ji xam nga daanaka lii ay duruus la xam nga du dars maanaam dars nag moom boo foo yem rek boo déggee nga kii fa wala fi ma bëggoon a jeex la nag lu am solo la mooy li may wax lu bari mooy jamono yëpp lañ mënoon a weddee mbirum gis yonte bi ci ay nelaw ba mu des jamono ji nekk moom sëñ bi dafa am ay mbir yu xew yoo xam ni maanaam kenn warut a jéem a wedde sax mbir moom loola mooy tey dañoo toll jamono joo xam ne li ñuy wax diffusion directe maanaam al bathul mubashir maanaam fii nu toog ni gars yi ñoom nga xam ne li ñuy jël mën nañ ko def direct ñu nekk Amérique ak Allemagne ak Chine ak fu ñëpp di ko gisandoo xam nga foofu ginnaaw maanaam mën ngaa toog fii gis koo xam ne tey bokku leen ci benn bërëb xam nga gis maanaam ñu bari dañ jàpp ne fii nekkaloon ci maanaam du lu matériel rek nga xam ne tey kii day dund nekk ci bërëb bi ngeen bokk fi nekk nga doog ko mën a gis xam nga loolu lañ xamoon xam nga lii xew tey ji nga xam ne da ngay toog fii mën a gis ku nekk Amérique ci même laxdatan bi laxdat du jegee ni lu ñuy tegaat de waaye fi sa ci jamono ji mi xewee dañoo al bath al mubashir direct loolu liñ ci jànge mooy maanaam gis jëmmu dégg nga ajuwul ci maanaam teewug matériel li ñuy wax présence dégg nga bu matériel mën a bañ am maanaam mën ngaa gis koo xam ne nekku fi loolu moom moo nañ ko wedde yeneen jamono waaye jamono ji kenn waru ko maanaam yonte bi ma nga ca barsax ak fam ne fu sell fa waaye yàlla mën la ko wan fii nga toog nii comme ni mu lay wane ku nekk Amérique fi ne ci xam nga loolu moom ginnaaw doomu aadama yi ñoo mën a lijjanti ba defar lii yàlla mi doon sàkk sëñ bi sàkk seen xel yi boobu sëñ bi man am na technologie bu raw yooyu yëpp dégg nga ñaareel ba mooy li ñuy wax am na lu ñuy tuddee al isqaat al holographie projection holographie ci journal Jasir yi leen koy seetaan nga xam ne tey fi mu toog nii di def journal bu tuddee ab dëkk bi da koy teg nii de nga seen dëkk bi nga seen mbedd yi gis ki wala mu tudd jëmm jël jëmm ji teg fii nga xam ne yow jëmm ji amut matériellement waaye moom yaa ngi koy seet loolu yow holographe loolu nag suñ mën a dem ba indi fi jafe-jafe fi ne ci adduna bi fi ne damay jigéen jëmm Sëñ Tuubaa ju sell ji fi ne ci holographe moom lañ ko teg nii nga xam ne mel ni moom nga gis moom léegi nga xam ne nga koy seet nii moom boo laaloon nag doo ko daj seet nga la bëgg loolu jamono ji am na xam nga loolu nag tey te xam nga ci ginnaaw maa ngi gis ci ginnaaw ba ay gëstu yu xam-xam yoo xam ne dañuy wax ne maanaam adduna bi ak Nations Unies ak ñu yore wàll googu dañoo aaye fekk boobu dañoo publicité yenn publicité yi xam nga nii ngay def di toog di seen weer bi xam nga weer wi du jege ni moo am lumière gi xam nga maanaam ceeñeeri jant bi ñoo ca tàmpe nga gis dara ci weer wi léeg-léeg mu tàmpe ci tuuti nga gis tuuti muy rëy di rëy ba kenn nga gis weer wi nii loolu nag mënoon nañ ko def noo xam ne tey ay publicité yoo xam ne panneau publicitaire yoo xam ne maanaam dañ ko teg ci espace bi foo xam ne tey bu ko jant bi maanaam niitee dañuy séen loolo bu dee ab boisson nga gis boisson bi wala mën naa nekk sax photo yi jigéen na mel ji nga nu sëpp magi di gis loolu nag ñu ne nañ ko aaye ndax yooyu wóorut bu dugg ci wet googu te loolu mën na yoo dem ba daga naan ko na mel jigéen waaye lu mën a xew dégg nga li ñuy wax isqaatul holographie moom nga xam ne tey yaa ngi janloog moom de sëñ bi muy wax dégg nga sëñ bi loolu lépp am na lu gën a garaaw sax maanaam li ñuy tuddee Mickey yi nii film Mickey yi ma bokk na ci li ma gën a yéem bi na ci xam nga Mickey ay rousseau mutaharrika la maanaam ay dessin la yoo xam dañ ko animé maanaam amul fenn dañuy dessin ku sëgg ni dessin ku siggi dessin ku kii ni boo dee animé nag dessin yi boo dee muy wax ak sëgg ka siggi dem ca marché ba dikk dugg léeg-léeg mu julli léeg-léeg mu wax te moom amul fi ne boo ubbiwoon télé bi doo ko fekk xam nga te mënoo ne sëñ bi amul ndax fi ne moom yaa ngi koy séen muy wax soxlaam te mënoo ne am na itam ndax amul fenn fu mu am wujjóot fi ne wujjóot bi mu am nii du wujjóot bu lu xorom te loolu yooyu yëpp doomu aadama yi xam nga ñoo ko def moo tax li ñuy wax isqaatul holographie projection holographique yooyu noonu loolu li ñu ciy jànge mooy maanaam nit ki mën naa gis jëmm te jëmm ji maanaam du lu teewaay bu matériel boo xam da nga ci mën a da nga koy mën a làmb daj ko ci li ñuy tuddee nag
am na leen lu ñu tuddee ak zakaal istinaa'i ak i'aadatu binaa'i al asxaas masalan maanaam intelligence artificielle ak li ñuy wax maanaam tabaxaat jëmm fi ne tey nit ku faatoon téeméer at ci ginnaaw mën nañoo fexe ba wutal jëmm ji ak kàddoom ak lépp muy wax xam nga loolu am na fi ne nañu xool sax li amoon téeméer at ay guerre mondiale yoo xam nga léeg-léeg ñu teg ko xam nga te loolu ay bande la yoo xam ne maanaam weesu na seetlu nga bu baax loolu lépp na di ko mën a delloo si ginnaaw loolu tey masala jamono jooju weesu na maanaam lu weesu loolu dañ ciy dégg ne lu weesu fi ne mën naa dellu si waat loo xam ne weesu xam nga loolu ginnaaw doomu aadama ko man ci misaal lu mel ne tey al waaqi al iftiraadi nag loolu nag lu gën a lu xoromu la moom boo demee ci réew tubaab bi day am fowukaay yoo xam ne boo ci duggee ay weer ngay takk nekk ci beneen adduna di wax ak jëflanteeg loolu gone yi xam nga ñoo koy fay comme gone la waaye lu xoromu la maanaam boo ci nekkee day mel ni génn nga ci adduna bi moom ci beneen adduna ngay de di dóor ak di wax dégg nga am po la xam nga day wax ak ñi day gis moom ñeneen nit lay gis nekk ci beneen adduna nga xam day mel ne yow da ngaa génn ci adduna bi nekk ci beneen adduna di foog ñoo ma ko wax dégg nga mooy réalité nañ ko waxate xawma lan virtuel mo al waaqi iftiraadi lañ ko wax maanaam mooy weer yooyu takk xam nga loolu jamono ji gis nañ ko nga xam ne tey kon da ngay gis ne mën ngaa nekkaat mën nga dund loo xam ne tey du lu matériel loolu moom loolu lañ ci déggee ci misaal ru'yal falakiyya loolu it lu xoromu la jamono ji tey biddiw yi nga seen leer gi nii leer gi du cee génne maanaam jamono ji la am de biddiw bi mu ay milliards yi année ca ginnaaw la fi jaaroon sànni leer gi waaye leer gi mooy dox ci espace bi di ko xotti di ñëw ba jamono ji nga koy doog gis tey jii nga xam ne weer bi xam nga biddiw boobu muy tudd dee na bu yàgg nekkatu fa xam nga suñu borom boo gisee ci alxuraan mawaaqi'a fala aqsimu bi mawaaqi'i nujuumi la wax nga xam ne fi ne li ngay gis fi ne lu weesu la kon seetlu nga mu wax lu xorom loolu mi nga kon gis mën ngaa gis koo xam ne bokku leen jamono loolu jamono indi na ko mën ngaa gis koo xam ne tey bokku leen bërëb nii yooyu yëpp jamono indi na ko ci misaal li may jeexale mooy ar ruya li may wax al isharat ghayril mar'iyya maanaam signal yi nga xam ne ak onde yi nga xam ne électromagnétique lu mel ne ay wiifeeg yooyu xam nga yooyu fi ne ab adduna la boo xam ne tey mi ngi suñ biir nii signal yi xam nga mi ngi ci waaye noonu gisuñu ko waaye am na ay jumtukaay yoo xam ne mën na koo capter seetlu nga ne quoi yooyu nag jamono jooju ginnaaw mën na ci ne maanaam loolu moom yëpp lañ ci jànge mooy benn maanaam gis yonent bi sallallahu alayhi wa sallam du lu matériel benn du lu matériel ginnaaw jamono doomu aadama fexe naa fexe ba mën a gis jëmm joo xam ne du da nga koy gis benn bokku leen bërëb bokku leen jamono du lu matériel loolu kon lee waxi noppi ñaare bi itam mas naa am ay jaaruwaay yoo xam ne dañ ci jaare ba gis ci loo xam ne tey du jaaruwaay yu traditionnel yuñ baaxoo xam yeneen jumtukaay ñaare bi itam jamono du sart fi ne ci maanaam gis loolee loolu moom technologie bi indi na ko ndax mën ngaa gis loo xam ne tey bokku leen jamono bu njëkk lii lépp xam nga amutoon dégg nga mi ngoog waaye nag gis yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ab atte deesu ko ci jël atte bu yees deesu ci indit lu yees ci loolu moom waxoon nañ ko ci njëlbeen gi mel na ni guddal naa mën na noo taxaw noonu noo ngi jégalu bu baax bu fekkee am na laaj benn wala kii nu mottale ko waaye ginnaaw bii di ñëw duñ ko rek moo tax mu bëgg a far ñu jeexal kii bi nga duñ ci taxawaat yaakaar naa li ma wax ni leer na wala am leerut maanaam yëpp bu dajee moom da nga ci gisee ne maanaam yonte bi moom gis ko loola lu sax la maanaam xel bañu ko maanaam texte yi dàquñu ko dégg nga maanaam jamono itam xam-xam itam maanaam wane na ne du lu mënta nekk dégg nga gën na kii moo tax loolu lépp dañ ci gis ne kon lu sax la lu mën a nekk la aqlan wa shar'an mi ngoog yaakaar naa fekkee amul benn laaj wala nu def ñaan insha allahu taala bismillah waaw waaw ki nga xam ne ko ci waxtu dana ko jëf ndax mën na dëkk di fay mën na dëkk di fay di ko fay maanaam ki nga xam ne def ko ci waxtu dana ko jafe da ko jafe waaw ngir xat-xat bi waaw ndax mën na dëkk di fay waaw mën na ko xam nga waxtu wi yaatu na bu dee suba gi njël la waxtam tàmbali ba tisbaar lépp waxtam ma daa am muxtaar nag am daroor yi muxtaar bi moo yem ci bu jant bi fenkee dégg nga foofu la muxtaar mi yem daroor yi ji dem na ba zawal tisbaar bu dee ngoon gi bu ñu noo di takkusaan ba njël ga ca topp
lépp waxtoo ma maanaam bu ñu noddee tëkkusaan bokk tëkkusaan ba gee nag foofu la muxtaar mi yam daroori ji moo dem ba sa ba tax na waxtu yooyu bu fekkee ne tey ginnaaw tëkkusaan tey amoo jot man ngaa bàyyi ginnaaw timis ba gee rek def nga ko ci muxtaar mi même bu jàllee ginnaaw gee itam teewul def nga ko ci waxtoom ndax daroori ji jeexagut bu dee ba waxtu wi jeexit dañ koy fay waaw da nga koy fay mi ngoog te def ko ci ak teewlu xam nga tey boo ko def ci biir yëngu beeg marché bi xam nga loolu mën ngaa bañ a ànd ak teewlu loolu fi ne bàyyi ba àgg ci kër ga sax ba amuk dal moo ci gën moom mi ngoog bismillah kon de mas naa def ñaan maa ngi a'uuzu billahi min asheytaani rajim bismillahi arrahmani irrahim wassalaatu wassalaamu alhamdulillahi rabbil alamin